Partie
إني أقول إذا مع أزمة الأزيمة وزاد الناس كرب حسبي الله إني أقول إذا مع أزمة الأزيمة وزاد الناس كرب حسبي الله وتحت وفوقه السماء والارض تحت الجو لا تحت السماء بلا ngeen la borom tuba kooku asamaan la man may jaw bala nga àgg ci asamaan laalal jaw ba noppi yéen ci suuf may Ahmadou Jaw jëkk leen ma laal jëkk leen la jaw ji bala ngeen wax ak asamaan jëkk leen ci man Ahmadou Jaw ba noppi daa di wax man may malikun nuhaati wal luxawi man Ahmadou Jaw mbokk talibé yi am ko ñëw ci moom di bàkku ci deuxième session wu ANSAR forum ANSAR sur la diaspora mouride forum international ñu ñëw ci deuxième session bi rek dernière journée bi wara waxtaane li nga xamanteni moom lañ doon waxtaane tey ci suba mu jëm ci wàllu lan moom mooy cheikh lan mooy caractéristique melokaan yi cheikh war a am lan moom mooy taalibe ak melokaan yi taalibe war a am waaye aussi ana lan moom mooy relation bi nga xamante moo war a am si seen diggante ak tant na ko ñi nga xamante ne ñooy murid nekk ci diaspora bi dunde ma ànd ci nag ak suñu panel bu am solo bi macha allah ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp ci teewaay bi ñu ñëw rek ci introduction yi maanaam présentation yi ku ci nekk rek ñu may la quelques minutes nga mën ñoo présenter sa bopp balaa ñuy dugg ci topic bi kon damay tàmbale rek jox ko ki nga xamante ni moom laa fas yéene àndal waxtaan bi ñu war a ànd di ko modéré muy Baye Demba Dia moom mi nga xamante ni moom laa daal bokkal plateau bi ma bàyyi ko mu sànni ci ay kàddu balaa ñuy ñëw ci suñuy invité incha allah sëñ Demba asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. auzu billahi samil azim bismillahi rahmani rahim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In nome di Allah il misericordioso facciamo un saluto a tutti i musulmani, alle sorelle della diaspora e della comunità Murid. Come l'ha così ben detto la sorella Sokhna Binta, siamo all'epilogo del secondo forum, nella terza giornata. Oggi per fare le conclusioni e parlare dell'ultimo tema. Oggi parleremo della Muridia, i rapporti fra il Sheikh e i suoi discepoli. Cos'è l'alleanza? Avremo diversi ospiti insieme alla sorella Sokhna Bintu. Faremo un ping pong fra senegalese, italiano e inglese, perché lei sta in America, io sto in Italia. E magari avremo tanti ospiti che parleranno tutte le lingue del mondo, e questo è il bello del forum della diaspora di ANSAR, di cui ringraziamo, perché in questi 2 anni veramente abbiamo fatto tante cose. L'anno scorso ero quasi da solo con le sorelle, quest'anno non mi avete nemmeno visto, vuol dire che abbiamo fatto i passi giganti. Vi ringraziamo e sperando di fare delle cose veramente gradite da voi. Do la parola a Sokhna Bintu. Bismillah.
MashaAllah, MashaAllah. Thank you so much, Serigne Baye Demba, for those beautiful words that you've said in Italian in regards to the forum that we have today that has to deal with still the role of a sheikh. What are the characteristics of a sheikh? What are the characteristics of a disciple and the relationship between the two, mashallah. We had a wonderful session this morning as we are ending the forum. And this morning we had a wonderful session discussing the same topic. And without further ado, I would like to really thank the ANSARs of Italy for taking this initiative, for leading the conversation, and until now that it's growing into a multifaceted conversation where people from around the world are joining together in order to discuss how the teachings of Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul can be further spread so that we can benefit from the authentic teachings that he left us with. MashaAllah. So we're gonna go, like you said, we will have this in different format. I will speak with brother Professor Jibi Jain, who is also a member of the Murid Islamic community in America, the MICA here, as well as the editor-in-chief of the magazine that is produced yearly during the Bamba Day here in America. We also have Mr. Serigne Professor Morlum, who is going to give us an intervention in Arabic, mashallah, so that we can have the Murids that are speaking Arab, our Arab-speaking Murids, we can give them a little glimpse of what we've been speaking about thus far, mashallah. Besides that, I think we also have our guest from Ivory Coast, Serigne Dauda Bakayoko, who will bring us his intervention in French, inshallah. So I'm going to go ahead and start and give the floor to Serigne Morlum so that he can go ahead and give us his intervention in Arabic, and afterwards he will give us a short summary of that intervention in Wolof so that we can translate it both in Italian by Demba Ja and then in English by me, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Serigne Morlum. Welcome to the forum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ya Sayyidah Sokhna Binta, assalamu alaikum. Wa assalamu alaikum ñëpp ñuy déglu di sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salam ala rasulillah Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ورضي الله تعالى عن شيخنا شيخ الخديم خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما نحيي أنصار لجميع السنغاليين المشتتين في أوروبا الذين ينظمون هذا الملتقى العظيم استعدادا لمجال توبا بغية هدف تعاليم الشيخ الخديم، وخصوصا أنهم اليوم اختاروا موضوعا جميلا جدا وموضوعا قيما ومفيدا يحتاج إليه الجميع، وهو علاقة الشيخ والمريد. وكما تعرفون أن المريد يحتاج إلى الوصول إلى الله سبحانه وتعالى، وهذا الذي سلك هذا الطريق الذي يحتاج للوصول إلى الله سبحانه وتعالى لابد من أن يكون له واحد يرشده أو شيخ يرشده إلى الله سبحانه وتعالى. لذلك نرى في كل الطرق الصوفية يؤيدون ويعززون الشيخ الذي يقبض المريد السالك إلى الله سبحانه وتعالى، وهذا قد دعا إليه القرآن الكريم بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وأيضا كما نرى أن الله سبحانه وتعالى يقول في آية أخرى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وهذا السبيل وهو صراط مستقيم، والذي يسلك إليه لابد أن يحتاج إلى من يرشده وإلى من يقويه وإلى من يصل إليه إلى ربه. فهذا موضوعنا اليوم إن شاء الله، وإن شاء الله سنقوم بشرحه بالعربية ثم بالولد. صنع تقول الله دون def introduction bi rek di leen xamal li kii waxtaan ak yéen mu ngi tudd Morlum, maa ngi jàngee Égypte. Actuellement je suis professeur ci école sénégalaise yi. En même temps aussi du travail dans le journalisme aussi.
donc foofu laa yemagum ci introduction bi ba pare ñu ñëw ci thème bi incha allah. macha allah jërëjëf Serigne Mor Loum ñu kontaan loolu ci li nga xamante ni moom nga fi indi ñu bàyyi rek bàyyi Demba Dia mu defal ñu benn résumé bu gàtt rek si li nga xamante ni moom nga wax léegi. Grazie sorella Sokhna Bintu. Come lei si ben detto, cercherò di fare un breve riassunto del saluto di Serigne Mor Loum, professore in Stati Uniti, che ha studiato in Egitto, fa anche il giornalista, adesso professa a New York. Saluta tutta la comunità musulmana, ha salutato anche l'iniziativa della Daira ANSAR, dice che è molto felice di essere fra gli ospiti, sperando che sarei gradito del suo intervento. Vi ringrazio. Thank you so much. Thank you so much, by Demba Dia, for that translation in Italian. Just will bring you the English version of the introduction by Serigne Mor Loum. Professor Omar Loum just gave us a beautiful introduction of who he is as a professor that graduated from a school in Egypt. Professor Mor Loum will be doing his intervention in Arabic and is currently working to further the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. After graduating from one of the schools in Egypt, Professor Mor Loum is now in Senegal and is working as a teacher in the Arabic language, as well as journalism in the Arabic language as well. And he's very thankful that he is sharing the platform with us and is looking forward to discussing the topic with us later on, inshallah. Thank you so much, Professor Mor Loum. So without further ado, I'm just going to turn and welcome Professor Djibi Diagne, who is currently joining us from New York. He was earlier with us on the first part of this session, and we are very grateful and thankful to have him here. Professor Djibi Diagne, can you please reintroduce yourself for our viewers, inshallah? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Thank you, Sokhna Binta. Didn't you just introduce me? I know I did. But yes, you just did. Okay. So I'm gonna piggyback on you. I'm gonna just say again, Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm very pleased again to join this panel, which is pursuing the topic of today. With relation, what is a sheikh, what is a disciple, and what is the relationship, what type of relationship they should build for the benefit of the Muridiyah. And like Sokhna Binta was saying earlier, I am currently in the communication commission of the Murid Islamic community in America, which is based here in New York. And I am editor-in-chief of the annual magazine that is published every year on the occasion of Sheikh Ahmadou Bamba Day. Also, I am, I bring the news from English to Wolof to the Murid community that is settled here and around in the world. All those following Radio Murid International. I have a rubric there of where I break down the news from English to Wolof. MashaAllah. Yes. MashaAllah. What an amazing platform to have two professors and have to co-moderate this platform with by Demba Dia is really an honor for me. So thank you so much. I'm going to go ahead and give the floor to our brother Dauda Bakayoko, who's joining us from Ivory Coast. But before that, I would like to allow our brother Demba Dia, so that he can give us a little summary in Italian on the introduction of Professor Djibi Diagne, inshallah. Ok, sorella Bintu, sono Saliu. Oggi, come diremo, noi italiani giochiamo in trasferta.
nonostante il forum è la nostra piattaforma, vediamo la parte inglese che pende molto di là, perché come vedo da New York a Cincinnati veramente, però è il bello veramente di questo panel. Professor Djibidiagne è un personaggio della comunità Mouride islamica di New York, fa parte della commissione comunicativo del MICA, diciamo l'organizzazione che si occupa proprio della giornata di Sheikh Ahmadou Bamba Day. È proprio lui che fa da editore al magazzino del giornale di Sheikh Ahmadou Bamba, del giornale di Sheikh Ahmadou Bamba Day, l'evento più importante, uno degli eventi più importanti nella diaspora Mouride che si organizza, perché sapete bene che la giornata di Sheikh Ahmadou Bamba Day si tiene proprio a New York, nei luoghi più importanti del mondo, cioè la sede dell'ONU, e questo per noi è un orgoglio e un privilegio, di cui veramente non sappiamo come ringraziarvi, perché la bandiera lo tenete veramente alta. Oltre a questo tiene anche dei programmi radio dove tratta le notizie da Wolof all'inglese. Diciamo che la comunità Mouride ha un potenziale enorme nella diaspora, e il ruolo proprio di questo forum ha fatto sì di mettere una rete per far sì che tutti si conoscono e cominciano a lavorare proprio per il Mouridismo e per la Mouridia. Grazie. Mashallah, mashallah. Very well said, very well said. I'm not speaking Italian, but I can definitely understand those beautiful words that were shared by our brother, by Demba Jah. The pride that he has really on having this various platform that is very, very diverse, and having Professor Morlum with the Arabic language, but having Professor Djibidiagne here with the English language, but also as a member of the Mouride Islamic community in America, and also one of the members that are really a trailblazer when it comes to organizing the Sheikh Ahmadou Bamba Day here in the United States of America. It is a pride for him, and it is also a pride for us, really, brother Demba Jah. It is a pride that in Italy, the Mouride Brotherhood have been so consistent and so eloquent in sharing the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimur Rasul, that now we are having this forum that is led by the ANSARs of Italy. So we are forever grateful for the ANSARs of Italy. We are forever grateful for all of the work that you guys have done to allow us to have this platform, inshallah. So we're going to go ahead now and turn to our brother from Ivory Coast, mashallah. It is always a pleasure for us to have a non-Senegalese member discuss the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba and be part of the journey with us. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. On est là à célébrer le forum international sur la diaspora mouride. Et vraiment, c'est un plaisir d'avoir notre frère qui est de la Côte d'Ivoire, monsieur Daouda Bakayoko, pour nous joindre, pour qu'on puisse discuter le topic de qu'est-ce qu'un cher? Quelles sont les caractéristiques d'un cher? Quelles sont les caractéristiques d'un talibé mouride? Vraiment un plaisir, monsieur Bakayoko. Je vais vous donner la parole, et après, monsieur Mor Demba Jah va nous rejoindre pour vous présenter aussi ces mots de bienvenue, Inch'Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah, je dirais d'abord que c'est une grande joie pour moi de participer à ce forum. Aujourd'hui, nous sommes heureux de savoir que le monde mouride est dans une dynamique. Cette dynamique d'ouverture et cette dynamique de partage, de savoir, de savoir mettre à la disposition de l'opinion internationale tout ce qu'il y a de bon aujourd'hui dans les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba. Cela est une nous, alhamdulillah, masha'Allah. Nous pourrons déjà, à travers le thème qui est soumis à notre analyse,
notamment la question du cheikh et du talibé. Nous pourrons, par parallélisme, ou j'allais dire par relationnel, essayer de rappeler l'histoire de Sayyidina Moussa ala nabiyina wa alayhi wa sallam avec Sayyidina. Il faut savoir que le rapport du cheikh au talibé est d'abord un rapport qui est fait pour Dieu. Et il n'accède pas à la demeure de la félicité qu'il veut. Il faut absolument un Qaça'id. Un Qaça'id, c'est celui qui tient la main pour montrer le chemin. Bien évidemment, quand vous avez une armée qui va en guerre, on a celui qu'on appelle l'éclaireur, qui va en avant-garde et découvrir sur le terrain tout ce qu'il y a pour venir à la suite informer son unité de bataille de tout ce qui est préparé devant eux par l'adversaire. C'est de cette même manière également la notion du cheikh, nous l'assimilons. Le cheikh est celui qui, au plan spirituel, a une notion assez avancée. Mais d'abord, parmi les critères, les qualités assez, je vais dire, attendues d'un cheikh, d'abord, c'est les qualités de crainte et de piété. Il faut que celui qui aura le titre, ou celui qui voudra se donner le titre de cheikh, soit absolument habité par une certaine crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Les rapports entre lui et son talibé doivent être des rapports bâtis sur la sincérité, des rapports qui tiennent absolument à mener le talibé vers Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que telle est la loi que tous les saints qui ont foulé les pieds sur cette terre, telle est la loi qu'ils se sont imposés. À l'image du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, lors de son sermon, il a pris le monde à témoin quand il dit « Est-ce que je vous ai annoncé le message ?» Les compagnons ont attesté pour lui « Oui, tu as annoncé le message. » D'abord, il prend à témoin l'opinion pour dire que j'ai été envoyé pour un message. Mais j'aimerais moi-même être convaincu pour dire que j'ai été sincère dans la démarche que j'ai menée. Donc, ce qu'il a fait. Donc, le rapport du cheikh au talibé sont des rapports qui sont à l'image de celui du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et ses compagnons. Tout comme la démarche, la voie que Serigne Touba alayhi akbar ridwanillah a ouvert, c'est dans cette même logique qu'il s'est intégré. Serigne Touba a fondé la ville de Touba avec l'espoir d'abord de bâtir une terre sainte. Parce que comme il le dit, si le monde fait ce qu'il y a ici, là-bas, je veux dire à Touba, venu en masse, mais comme ils ont ignoré, ils ignorent ce qu'il y a, la valeur qu'il y a ici, ils ont fait quelque chose. Comme il a dit en langue arabe, là où ya'lamu an-nas ma hahuna la badaru ilayhi walakin lama jahalu talabu ghayra. Si les hommes savaient ce qu'il y a à Touba, ils se seraient précipités vers la ville de Touba. Mais simplement pour dire que la ville de Touba a été bâtie sur la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, par dire que partout où les saints hommes ont posé les pieds, dans l'optique de mener les hommes vers Allah subhanahu wa ta'ala, ils ont d'abord cultivé, d'abord développé les valeurs de sincérité et de crainte de Dieu. Donc, ces rapports sont naturellement constitués de cette manière. Il faut en retour que le talibé aussi soit un modèle de talibé qui a un objectif bien défini. À l'image des rapports de Moussa et Khidr. Moussa est allé à Khidr dans l'optique d'obtenir des enseignements. Mais ces enseignements-là étaient ceux qui devaient en réalité, non seulement de son statut de messager, qui devaient de son statut de sa science de messager, mais les enseignements qu'il devait prendre auprès de Khidr devaient précipiter ses pas vers son Seigneur. Khidr lui pose bien évidemment des conditions. Il ne vient pas comme ça suivre Khidr. Mais Khidr lui pose des conditions. Tu ne me poseras pas de questions jusqu'à ce que moi-même je te donne les explications. Donc, le talibé, en face de son cheikh, est tenu par un silence. Voilà pourquoi dans la voie du soufisme, le silence est qualifié comme un trésor.
Le talibé n'a pas su adopter ces valeurs de silence, de respect scrupuleux de son cheikh, ne pourrait pas être un bon talibé, a fortiori accéder à la demeure de félicité. Donc, tels sont déjà nos aperçus sur la question des rapports entre le cheikh et son talibé. Donc, le cheikh se doit, dans la sincérité de mener, de guider les talibés vers Allah subhanahu wa ta'ala, et les talibés se doivent également, dans la sincérité et dans la crainte, dans le respect des règles établies, suivre le cheikh dans ses recommandations et dans ses enseignements qu'il lui donne. Donc, voici un peu quelques mots que nous pourrions dire sur les rapports entre le cheikh et le talibé. Inch'Allah. Masha'Allah, Masha'Allah. Très bien dit, Monsieur Daouda Bakayoko, qui nous joint depuis la Côte d'Ivoire. Vraiment, merci beaucoup. Je ne sais pas si c'est moi qui ai raté un peu de l'introduction, à savoir quelques informations sur ta personnage. Mais est-ce que vous avez pu nous donner ça parce que je dois faire la traduction en anglais. On n'a pas pu donner. Bon, Daouda Bakayoko est imam de la mosquée Darussalam, Touba Darussalam, à Abidjan. C'est bien évidemment une mosquée construite par la communauté mouride. Voilà, il est aussi vice-président du comité de pilotage de la grande conférence internationale sur le mouridisme qui a eu lieu à Abidjan le samedi 28 août, que je pense qu'au plan national, tout le monde a pu suivre cette conférence qui a été de façon collégiale animée par le professeur Gala India Hassan Bou. Masha'Allah, Voilà. un grand succès, vraiment. Comité de pilotage. Masha'Allah. Au plan professionnel, nous assurons les fonctions de chargé d'études dans une direction financière de la place. Masha'Allah. Ce que nous pourrons dire sur notre modeste personne. Masha'Allah, wonderful, wonderful. Merci beaucoup, vraiment. C'est vraiment un plaisir de vous avoir sur le forum aujourd'hui. Très rapidement, je vais faire une synopsis de ce que vous venez de partager avec nous en anglais, Inch'Allah. Et je passerai le micro à by Demba Dia pour une traduction en italien, Inshallah. So, thank you so much, Brother Daouda Bakayoko, who's joining us from Ivory Coast. A very impressive intervention that was given to him, besides giving us his introduction of information about who he is. Mr. Bakayoko went in depth in explaining to us really the relationship between a Talibé and a Sheikh, mashallah. But first, I would like to share the information that Mr. Bakayoko, Daouda Bakayoko, is the Imam of the Masjid Touba Darussalam, a masjid that was created and founded by the Senegalese Murid Brotherhood in Ivory Coast, but who entrusted the leadership of that masjid to Serigne Daouda Bakayoko. What an impressive statement, really. Mashallah, we are very, very proud to see such kind of collaboration happening between those who migrated from Senegal to another land and the people that live there, mashallah. And again, in addition, Mr. Bakayoko is also the vice president of the board, the vice president of the organization in charge of the grand meeting, the conference, the annual conference. I believe it's an annual conference. I'll have to get back to him for that. Led by the members of all the Mouridiya Tariqa in Ivory Coast. What a great, great success the conference was. I've had echoes from it where they had over 600 imams all throughout the land in Ivory Coast joined and discussed the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba, Khadim Rasoul. And lastly, Serigne Daouda Bakayoko is also an academic director in one of the local schools there in Ivory Coast, mashallah. When it comes to discussing about the topic, Serigne Daouda Bakayoko did share with us that the role of the sheikh, between the sheikh and a Talibé, is essential into our spiritual path. And he mentioned few points that are also very detrimental in explaining the reason why that role is
important. One example that he gave us was the relationship between Musa and Khidr, and how Musa, even as in his status as a prophet, needed the guidance of Khidr. So according to Brother Dawda Bakayoko, we can also understand how important it is for us to have guidance in our spiritual path. He also went on to share with us that the reason why that guidance is primordial and so essential is the fact that the goal should be that that guidance should get us closer to Allah subhanahu wa ta'ala. That the ultimate goal of a disciple is to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala, and we need proper guidance in order to learn what are the proper steps we need to take to gain that nearness of Allah subhanahu wa ta'ala. Another thing that also Mr. Serigne Dawda Bakayoko shared with us is that in our Murid path, it is even more exciting, it is even more honorable for us to go forward and try to emulate the sayings and the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. One example he gave us is when Sheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul said, if only people knew what was in Touba, they will run towards Touba in flocks in order to benefit from the gems that are hidden within the city. So definitely, he's calling us to be more closer to the authentic teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul by getting a spiritual guide. Another thing that also Mr. Dawda Bakayoko mentioned to us is the fact that it is necessary for a person, the seeker who's looking to gain access to the vicinity of Allah subhanahu wa ta'ala, to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala through the guidance of a sheikh. He says that that disciple must be equipped with really being able to endure the process, being able to be forbearing when it comes to the teachings that is being given by a sheikh. And he said the best thing to have as a disciple is to be armed with silence and make sure that we are unjudgmental when it comes to the sheikh. Just like the words of the Sheikh in Touba says that we need to be as corpse in front of our sheikh. So one of the advice Mr. Bakayoko gave us is the fact that we need to be unjudgmental and just be able to follow the teachings of the sheikh without having our own mind into it, inshallah. We will definitely follow up with Mr. Bakayoko, but we thank him very much for sharing this platform with us. Now I'm going to go ahead and turn it to by Demba so he can give us the Italian version of his intervention, inshallah. By Demba, the floor is yours. Grazie, sono sorella Binton. Ha preso la parola poc'anzi il fratello Dawda Bakayoko, imam della moschea di Touba Darussalam a Abidjan, nonché vicepresidente anche della conferenza di Abidjan, quello che è stato fatto nel plateau 2 settimane fa, un'iniziativa organizzata dalla comunità musulmana e Murid di Costa d'Avorio, che ha visto come due maestri di conferenza, il professor Galainjai e il professor Hassan Boub. Ha parlato della dinamica di condivisione che stiamo sempre facendo. Ha parlato anche del ruolo, il rapporto fra il sheikh e il discepolo, citando l'esempio del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam come i discepoli, dicendo che Serigne Touba Khadimou Rassoul è un personaggio che segue sempre le orme del profeta sallallahu alaihi wasallam. Tutto quello che ha fatto l'ha preso da come l'ha fatto il profeta, dicendo i rapporti che devono avere, diciamo, i discepoli, che la responsabilità del sheikh a mettere sulla strada, diciamo, il timore che deve avere anche il discepolo per seguire e dare retta anche allo sheikh, perché lo sheikh è quello che tiene la mano del discepolo per portarlo sulla strada di Dio, come l'ha fatto Sheikh al-Khadim. La muridia è la strada che porta verso la strada di Allah subhanahu wa ta'ala. Diciamo che ha quasi affrontato il tema, entrando proprio nel
nello specifico, citando l'esempio del profeta Musa, alayhi salatu wassalam, con il rapporto che ha avuto con Khidr quando era nella ricerca della spiritualità, quando stavano nella barca, che aveva messo un buco nella barca, gli chiedeva le domande fino a che è dovuto mandarlo via. Dice che il rapporto che il discepolo deve avere con il sheikh, il discepolo è tenuto proprio a seguire, a avere timore quasi dello sheikh, perché è lo sheikh che lo mena verso Allah. Io spero che in un altro secondo tempo avremo l'occasione di poterlo affrontare più più nello specifico, avendo anche la relazione dei altri. Vi ringrazio, sorella Saliu, sperando anche di potervi dare altre cose. Grazie. Mashallah, mashallah. Thank you so much, Brother Bai Dembaja, for those beautiful words in Italian. I'm going to go ahead now and turn the floor to our initial guest, Professor Mor Loum, who's joining us from Senegal, mashallah. But I just would like to share with you one of the ways that we would like to have a very efficient conversation. There is a lot of points we would like to address, and for that we ask that all interventions will be under 2 minutes. I have here my phone, and I do have a timer that I could say, if you hear a sound on the background, it is just a way for us to a friendly reminder that the time is up, and then we'll give you more time to wrap it up real quick. So I'm going to go ahead and just say that in Wolof real quick. Kon ni ñu ko gisee rek présentation yi yegg na ñu am ci nag vraiment ay présentation yu am solo jógee ci ki nga xamante ni ki moom mooy professeur Djibi Diagne mi nga xamante ni moom moo ànd ak ñun nekk ak ñun di connecté woo New York City, bokk ci ñi nga xamante ni ki ni dañoo nekk jiite kër Serigne Touba bi ànd ko ak Murid Islamic Community of America waa MICA, waaye tamit Serigne Djibi Diagne nekk ki nga xamante ni mooy directeur de communication, mooy directeur éditeur en chef ci magazine boo xamante ni bu am solo la, magazine boo xamante ni je pense professeur war na mat léegi lu mat presque 10e wala 11e wala 12e édition boo xamante ni yéen a ngi ci nekk chaque année ngeen indi ko di fesal liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, di fesal communauté bi nga xamante ni moo nekk New York, macha allah. ñu koy def nag à travers Bamba Day bi nga xamante ni wax dëgg yàlla Baye Demba Dia wane na ci mbégteem, wane na ci fiertéem en tant que nit koo xamante ni maanaam taalibe murid la nekk ba Italie ànd ko ak waa ANSAR yi, waaye tamit mu wëlbatiku di étendre loolu àdduna wërngal képp ñëpp di bég ci li nga xamante ni moom la ñuy def foofu, ndax kat dañuy dem ba Nations Unies fam mbootaayu xeet ya nekk di fa taxawal liggéey Sëñ Tuubaa di ko fa waxtaane, ñu koy sant bu baax ci loolu. Ginnaaw loolu tamit ñu jot ki nga xamante ni mooy introduction Serigne Mor Loum, moom mi nga xamante ni ki mu ngi jàngee ba Égypte, jàng fa arabe, jàng fa je pense étude islamique, waaye tamit mu ñëw nekk Sénégal di jàngale foofu en tant que professeur, moom it nekk koo xamante ni ci langue arabe bi muy def di ci waxtaan ak éloquence, wax dëgg yàlla mu ngi ci boole aussi def journalisme ci wàll bi nga xamante ni moom mooy expertise am, ñu koy dalal bu baax ci kontaan loolu. Ginnaaw loolu ñu dem nag léegi ba Côte d'Ivoire ànd ko ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Daouda Bakayoko. Serigne Daouda Bakayoko nag mooy imam bi nga xamante ni ki nii jàkk jumaa ji ñuy wax Daaru Salaam foofu ci Ivory Coast Côte d'Ivoire moom moo fay imam ba. mu ne nag li nga xamante ni moom mooy liggéey boobu sénégalais ya nekk foofu di doon murit ñoom ñoo tabax jàkk jooju jël ko moom def ko mu doon imam. loolu nekk vraiment exemple bu yéeme ci dëkkandoo bu rafet bi nga xamante ni ñi jógee Sénégal dem Côte d'Ivoire am nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa juddoo. waaye tamit imam Bakayoko nekk ki nga xamante ni dafa bokk ci bopp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk mbootaay bi nga xamante ni ñoo amaloon conférence bu am solo boobu ñu defoon ci fan yi ñu génn rek. Plus de 600 imams dajaloo ngir di waxtaane jàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul foofu ci Côte d'Ivoire.
ñu delluwaat tamit ba tey ci ki nga xamante ni mooy imam Daouda Bakayoko mu ni moom it bokk na ci liggéeyam mu nekk koo xamante ni ci école yi nekk foofu dafa nekk directeur war a waxtaane li jëm ci njàngale yi nga xamante ni moo war a am ci école yooyu muy ay point yu am solo ci nan la ñu mën a fexee tamit ba gën a yaatal njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba à travers liggéey professionnel yi ñuy def waaye sëñ Bakayoko sëñ Daouda Bakayoko dafa dëgg dafa ubbi waxtaan wi ndax ñëw na ba laal li nga xamante ni mooy relation bi war a am ci diggante murit taalibe murit ak cheikh am lim ci wax nag bari na waaye dañ leen ci indi rek quelques points ndax temps bi may ñu gën cee sore waaye mu ni bokk na ci rôle bi nga xamante ni moom la sëriñ am ci digganteem ak taalibe mooy fexe ba taalibe bi gën a jege yàlla ana nan la taalibe bi war a gën a jege yàlla mu ni xamal koy yàlla waaye tamit tënku ci li nga xamante ni mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe ba nga xamante ni jàngale boobu kat bu ko sëriñ bi mokkalee te tënku ci mën caa tënk ki nga xamante ni mooy taalibe mu ni nag bokk na ci exemple yi gën a fës bu mu mën a jël muy diggante Xudar ak yonent yàlla Moussa mu ni yonent yàlla Moussa mi nga xamante ni yonent la ginnaaw bi nga xamante ni ki ni moom it dafa jóg dëgmal li nga xamante ni ki ni mooy jëm ca yàlla subhanahu wa taala ak war a mën a xam dëgg fa mu war a teg tànkam ci maanaam message bi ko yàlla jox bokk na ci épreuve yi ñu ko joxoon mooy que ne kat mu war a topp Xudar waaye mu ni foofu jàngale bi dafay nekk ni nit ki la war a xamal tamit dafa am ay conditions yoo xamante ni moom la taalibe bi war a am kon nee na bokk na ci li ñuy jàngee foofu mooy que ne taalibe bi war naa saxoo noppi taalibe bi war naa saxoo bañ di lacce yu bari waaye taalibe bi war naa doon koo xamante ni tamit du juger ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi ko war a yeggale ci yàlla ginnaaw loolu tamit mu ni nag yoonu murit da cee gën a neexati yoonu murit da cee gën a ràññeeku ndax nee na bu ñu xoolee wax kaddu yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxoon ne bu ngeen xamul li nekk fii ci Touba kon ne nit ñi fu nekk la ñuy fexee di daw di ñëw fii ngir bëgg a jël li fi nekk mu ne kon loolu war naa taxit ñu gën a bàyyi xel ñun ci sunu yoon cër bi nga xamante ni ki ni cheikh yi am nañ ko sëriñ yi am nañ ko macha allah leneen li ci topp nag moom mooy rek mooy incha allah rabbi ñu ñëw nag gën a ubbi plateforme bi delluwaat rek ci niñ ko tàmbalee ku ci nekk ñu jox la nga mën ñoo jox sa xalaat ci li nga xamante ni ki moom mooy cheikh xam naa maa ngi ñaan rek képp koo xamante ni yaa ngi fi toog comme niñ ko waxee dinañ jéem a tënk réponse yi intervention yi si 2 minutes ngir ñu mën a am une variété de questions yoo xam ne dinañ ko mën a traité incha allah ñu dem ci Serigne Mor Loum ñu may ko moom mu indil ñu intervention woon ci arabe ba pare tënkal ñu ko ci wolof kon xam naa sëñ Mor Loum dañ lay jox 3 minutes nga jël 2 minutes rek wax ñu lan moom mooy cheikh ak nan lañ ko déggee incha allah. jërëjëf barakallah fiik jërëjëf Baye Demba Dia ak professeur Djibi ak Daouda Doucouré vraiment tënk nañ lépp man nag xam naa damay gën a wàññi parce que Oustaz Doucouré leeral lu bari ci diggante bayna cheikh wal murid ak sifaat yi nga xam ne mooy caractéristiques yi nga xam sëriñ bi war na ko am ak tamit yi taalibe yi war a am yooyu alxuraan moo ko njëkk a définir leeral na ko ci diggante Moussa ak Xudar nga xam ni dana daan àgg wala ko waxee ni fa wajada abdan min ibadina atena ba aaya bi jeex mais li mu ko njëkk a wax mooy ñetti mbir mooy dinaa la topp fe tamit du ma la mooy c'est-à-dire kon ab taalibe li mu war a def mooy topp sëriñam bu toppee sëriñam ba pare dégg ay diggal bu dëggee ay dégg jëf presque dafa dëppoo ak alquran karim dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne si wax na ko sëñ bi dafa wax ci benn xasida boo xamante ne si boo xoolee dafa xaw a dafa firi aaya bi suñu borom subhanahu wa taala wax ni yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasil yéen ñi gëm yàlla na ngeen ko ragal ba pare ngeen wut koo xamante ne si moo leen di àggale ci man boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñu jullit yëpp mais yàlla subhanahu wa taala daf ko defar jàngal ko moo tax ci alquran karim ngay gis ni allamahu shadidul quwa yàlla subhanahu wa taala moo ko jàngal jaarale ko ci biir ba pare yar ko nag defar préparé pour mu nekk un bon sëriñ moo taxoon mu daan wax ni addabani rabbi ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar ba pare rafetal sama yariñ moo tax boo xoolee ci diine yëpp yi am bu commencé ci christianisme jaar ci judaïsme jaar ci yeneen diine yëpp yeneen yi nga xamante ne si ñoom la fa yàlla envoyé woon ay sëriñ lañ
moo tax yàlla bi mu leen tuddee ci sootu An'am ñoom ñëpp da ngay gis ni mu terminé ay def maa ni ulaika alladina hada allah fa bi hudahum iqtadi maanaam ñii la yàlla yar ak leen kon nag képp kuy jébbul si ñoom na nga mel ci ñoom moo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ci Mawaahibul Mannaan benn xasida boo xamante ne si bind na ko mu wax ni wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday man lam yudayi usul képp koo xamante ne si da ngaa jóg doon ab murid bu bëgg a àgg ci borom bi subhanahu wa taala murid nag suñu ko waxee bu ko topp Sëriñ Tuubaa kese mais le mot murid mooy baatu arab la boo xam ne dafay wane képp ku bëgg a àgg ci yàlla donc kon ak tariqa boo mën a bokk rek murid lan lay wooye mooy ki bëgg a àgg ci suñu borom subhanahu wa taala nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp ku bëgg a àgg ci yàlla na nga dem ànd ak wéeru ci loxol koo xamante ne si mat na sëkk ki mat sëkk nag mooy ki nga xamante ne si xam na ahkaamu sharia mooy jàng na sharia baax a baax xam na alquran karim xam na sunna kooku la ñuy jébbalu ci moom Sëriñ Tuubaa nee na nag su fekkente ni jébbalu na ci sëriñ boobu nag yaquduhu bil ilm ne li sëriñ boobu njëkk a def mooy dafay jàngal taalibe bi daf koy wax xam-xam la koy njëkk a jox donc kon nit ki mënoo koo wommat suñu borom subhanahu wa taala te jàngaloo ko xamuloo ko lan mooy xam-xam tawhid mooy lan la ñuy wéetalee borom bi subhanahu wa taala xamaloo ko tam xam-xamu fiqh mooy nan la ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala xamaloo ko tam xam-xamu ihsan mooy nan la ñuy rafetalee suñu jaamu yàlla envers ak les créatures wala su wax ni yaquduhu bil ilmi wal ibada mooy daf koy teg ci ak jaamu yàlla nga xam ni da ngay gis ni nit ki moom toujours ci jaamu borom bi subhanahu wa taala dem ba pare nag kama yurabbihi bi tarkil aada daf koy yar aussi mu bàyyi lépp loo xamante ne si ay aada la woon yoo xam daf ko daan tënk mooy aada yi boo xoolee aada yi ci bëri dafay tënk nit ki diggante moom ak diine diggante moom ak l'islam diggante moom ak sharia mais sëriñ bi ne day fexe ba aada yooyu mu dox diggante moom ak àgg ci borom bi subhanahu wa taala mu wax nag ni fa man li muhimmihi tasawufin raxal bi xayri tashji'in murabbin qad xal fa innahu yaxuudu fi baxri rada képp koo xam ne yaa ngi tajax-tajaxee bëgg yaa jàpp ni mën ngaa àggale sa bopp ci borom bi subhanahu wa taala jaaruloo ci sa bopp sëriñ bu mel nii nee na da ngay mujj jaar ci ay lëndëm ak ci alkane loolu nag boo xoolee saxaaba yi li ñu doon dund Yonent bi sallam mooy dañ daan ñëw ba mel ni ab néew ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom daawuñu laaj dara sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen def loo rek wala ñu def ko wala mu digal leen ko dañ koy def loolu boo xoolee Imaamul Ghazali nettali na ko ci téere bi xam ne mooy tuddee Ihya Ulumuddin wax ni ab sëriñ mi nga xamante ne si noonu la mën a mel mu wax ni laa taslukanna tariqan lasta taarifaha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha Cheikh Sha'rawi radiyallahu anhu moom tamit loolu la wax nee na bul jóg mukk bëgg a àggale sa bopp ci borom bi subhanahu wa taala nit mënut a àggale boppam ci yàlla maanaam doomu aadama dafay am muy jaar gis nga ñun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu indil islam ba pare jàngal ñu islam wala yàlla wax ni ni ngeen topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma aataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na leen ko da ngeen ko topp kon loolu dafay méngóog li Sëriñ Tuubaa wax ni man talabal wusula lil wahaabi fal yatluba rafiqa fi dihaabi képp koo xamante ne si bëgg nga àgg ci borom bi subhanahu wa taala na nga wut àndandoo boo xamante ne si mën na laa tegtal ci yoon tey jii par exemple su fekkoon ni kii di Dakar dem Cincinnati wala donc man araada rabbil mawla wara fal yatluban shaykhan wala sëñ Tuubaa képp ak borom subhanahu wa taala na tànn ab sëriñ mais teewul na sëriñ bi dafa leeral kan mooy ab sëriñ c'est très important parce que sëriñ bu koo xamante ne si dañ koy allo waaye je m'excuse dafa amoon appel bu dugg ok donc koo xamante ne si dafay aju ci benn askan ñu war ko topp wala dafay aju ci benn sant ñu war ko topp Sëriñ Tuubaa dafa leeral sëriñ bi di muy mel mu ni fasluku ala yaday rabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasix na nga tànn ki ngay àndal nga xamante ne si dalay leen ñaw xel la ku ami xalaat la ku mën a àggale la su boobaa nga jàpp ci moom nee na kooku noonu fa man taallaqa bi waasin wasa ku mel noonu boo tënkoo ci moom da nga àgg wa man taallaqa bi aksihi fasal bu fekkee ne da ngaa topp nag ci keneen koo xamante ne si melul ci jikko yi Sëriñ Tuubaa wax ci nga xam dafay jàng tawhiid
jàng alquran jàng xam-xam xam ne ni jaamu borom subhanahu wa taala loolu soo ko defee soo ko deful mën ngaa dóor sa loxo ci ëpp comme ni ñu koy waxee bu waxaat ba tey ni ki nga xamante ne si moom la sëriñ war a doon leeral la ci lu bari surtout nag ndaw ñi nga xam ne ndaw yi lu ci ëpp day tëb rek gis ku mel ni man moom lu mu dinañu gudd wala mu sant nangam ñu jàpp ne kooku ab sëriñ la déedéet sëriñ Tuubaa dafa ni wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida tànnal càmbaral ki nga xamante ne mu topp ma daaneel rek ci une minute ki nga xamante ne si moom ngay topp ne nekk borom bi subhanahu wa taala ba pay dalay teg ci ak jub nee na su fekkee su kooku natt nga ko parce que sëriñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg waxtane rijaala qabla suhba bala ngaa tànn nit di ànd ak moom pour mu mag laa àggale xoolal ba xam est ce que kii mën na ko war a déet tey jii supposons bu doon dem dugg ci genn gaal boo xam ne dana war a traversé mais il faut nga xam capitaine bateau bi est ce que kii jàng na déplacé gaal wala jàng su fekkee mënu ko c' est sûr que ma passager yi duñ ci dugg kon da nga war a natt kooku bu baax a baax bala ngaa dugg ci moom booloo tamit lu mu réeréer sëñ Tuubaa dafa waxoon ni na ngeen xool bala ngeen ci dugg minha nga xool ko an ilmin xataa yarawhu saxihan bi shahadat définir ñetti façon sëriñ yi am cheikhu taalim cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya cheikhu taalim da lay jàngal rek alquran jàngal la sunna jàngal la xam-xam ba xam-xam bu mënti doon mën na la ko jàngal français anglais arabe tout ça kooku cheikhu taalim la cheikhu tarbiya dafay defar sa ruux lay tàggat moom lay defar ba mu nangoo jaamu yàlla ba dindi ci moom ak rëy yar si da ngay borom bi subhanahu wa taala cheikhu tarqiya rek daf lay àggale ci borom bi subhanahu wa taala nga am lépp loo xam ne àddina la da nga koy wan ginnaaw léegi nag comme sëriñ ñi dafa bari ci baree bari dañoo mel nag sëñ Tuubaa nag wax ni isbaana jahran annama shuyuxu hada zaman kulluhu waxu maanaam léegi nag am na ci jamono dina ñëw boo xam ne di nga gis baree bari woote woo ni ay sëriñ la parce que boobu leeral na ko wala takun multafitan bi kulli man raaytahu yashbu shaykhan fi zaman bul jàpp ni koo gis rek mu kaalaw wala mu sol ba xam ne mel ni man nii rek nga jàpp ni sëriñ la non il faut nga xool ba xam est ce que kooku natt nga ko ci nattukaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi nattee ab sëriñ nga soog a jébbalu ci moom war a mun la jamono dina ñëw ci baree bari dañuy woote wu ne ay sëriñ ndax ñenn ñi jar ko nu tasaddur ñaari sëriñ bi la tasaddur ñenn ñi dañuy jàpp ni dara dañuy ci wala àddina macha allah ñu ci ëpp wala macha allah macha allah Sëriñ Mor jërëjëf xam naa ni yëkkati nga fi thème yoo xamante ni benn bu ci nekk rek mënoon nañ koo développé ci ay livre kon dëgg-dëgg jàmbaar nga ci nii nga ñu ko indilee de façon très concentrée mais aussi très claire macha allah jërëjëf très rapidement rek ma ñëw ci anglais bi ginnaaw loolu ma jox ki nga xamante ni mooy Serigne Baye Demba ñu ñëwal ñu ci li nga xamante ni mooy version italienne bi ñu ñëw nag ci Serigne Djibi ci li nga xamante ni noonu lañu war a duggaatee ba tey ci thème lan moom mooy cheikh ak lan moom mooy taalibe waaye lan mooy relation bi war a am seen diggante incha allah kon Serigne Mor Loum thank you so much for your intervention very interesting insights in regards to who should be a sheikh, what are the characteristics of a sheikh, and what are the characteristics of a talibe, inshallah. Serigne Mor Loum started by thanking Serigne Dawda Bakayoko for his reference on Khidr, mashallah. He really piggybacked on his reference on Khidr and said that there is also something worth mentioning in that relationship between Khidr and Prophet Musa. And according to Professor Mor Loum, one of the highlights of that interaction was also the fact that the Taliban also should be conscious of obeying at all times the sheikh, the teacher, the guide. So every time you have a guide, the Taliban should be always conscious of not disobeying the guide, inshallah. But he also went on to say that all of these that we are discussing now is even easier for us to understand when we take in reference the Quranic reference when Allah subhanahu wa ta'ala himself said in the Quran that I will educate you through people I place between you and I, mashallah. He also went on to say that murids are not only being a murid is not something that is specific
to Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul. In fact, being a murid is a general term that is known and applied by all different walks of life through the Islamic religion, mashallah. And in reality, really being a murid means being a seeker, someone who seeks to reach Allah subhanahu wa ta'ala. And he said, Serigne Touba himself said that in order for us to reach Allah, imperatively we will have a guide. We need to have a guide that will be helping us, guiding us towards that spiritual journey we would like to take. That is also in line with what the Quran said, mashallah. And this goes back, I just would like to refer back to our earlier conversation with Serigne Mustafa Mbake Gaynde Fatma, who also gave us the example of when Allah subhanahu wa ta'ala said that I will be pleased with you as you take allegiance to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He also said that now Serigne Mor Loum went on to give us some of the role of the Sheikh. And he said one of the main role of a Sheikh is to instill knowledge, educate the disciple, and help the disciple reach the vicinity of Allah subhanahu wa ta'ala through some main path, which is understanding the fiqh and ihsan as well. But most importantly, Serigne Mor Loum also want us and let us know that the Sheikh main role also is to help us demark ourselves from the cultural shackles of our life and adopt a common path of spirituality in order to reach Allah subhanahu wa ta'ala. And he says that, mashallah, as per the word of Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul, perdition will befall to anyone who wants to take a long path. So this is a community. When the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam called us his ummah, it is because he understood the importance of us being as a community. And the sheikhs, through the chain of authority, have been entrusted to guide people through the path, mashallah. He also gave us a beautiful quote from Sheikh Sharkawi, who said that it is imperative for one to follow a spiritual guide and in line with the, which is definitely in line with the sayings of Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul. Professor Mor Loum also went on to say that Serigne Touba clarified who is a sheikh. And in those clarifications, Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul taught us that the sheikh should be able to educate you and help you train your character, build your character so that you can be a better man, which is very, very important nowadays, as people tend to really neglect the character building facet of what a sheikh is doing, but mainly just want to see their sheikh whenever they please. So mainly the role of a sheikh is to help you build your character. He also said that as a disciple also you should be able to assess your sheikh, because you cannot follow any sheikh. And one of the ways of assessing your sheikh is to try to gauge the educational integrity of your sheikh, but also the character of your sheikh, and to see whether it is in line with the teachings of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He went on to give us 3 types of sheikh: the Sheikh al-Tahlim, and Sheikh al-Tarbiyah, and Sheikh al-Tarhiyah, mashallah. According to Professor Mor Loum, the Sheikh al-Tahlim is the one in charge of educating you and installing knowledge within you. The Sheikh al-Tarbiyah is the one that is in charge in building your character through tests and trials and training, mashallah. And the Sheikh al-Tarhiyah is the one in charge of making you reach Allah subhanahu wa ta'ala through trainings, seekers, or any kind of means the Sheikh deems necessary for you to be able to gain the vicinity for the neighborhood of Allah subhanahu wa ta'ala, mashallah. So in a nutshell, really, those are the interventions from Professor Mor Loum joining us from Senegal. I'm going to yield the floor now to Baye Demba Dia, so he can go ahead and give us the Italian version of his intervention, inshallah. Brother Baye Demba, the floor is yours. Grazie, sorella Vintu. Il professor Mor ha parlato prima, citando il Corano, che ha già definito il rapporto che deve avere il sheikh con il suo talebe, citando l'esempio anche del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che è stato preparato da Allah subhanahu wa ta'ala, che gli ha
gli ha insegnato, gli ha dato tutti i valori, i caratteri, tutto quello per farlo diventare l'esempio perfetto diciamo del discepolo. E la Muridia segue proprio queste orme. La Muridia è la via proprio che porta, che porta sulla via di Allah. E il Sheikh è un mezzo che porta dritto verso Allah. Il Sheikh ha il ruolo di insegnare al talibe discepolo come accedere direttamente attraverso, diciamo, le funzioni che gli dà. Lo fa attraverso la tarbia, attraverso la tarhia. Ha parlato anche della responsabilità che il talibe deve avere, il discepolo, per scegliere, diciamo, la sua guida, perché non deve essere uno che segue proprio uno perché gli piace, perché, diciamo, a tanta gente. Deve esserci una cosa importante, diciamo, che conta. Se il talibe non è in grado di prendere qualcosa di importante, quasi il Sheikh non gli serve a niente. Ha citato l'esempio dei giovani di ora, perché spesso, diciamo, seguono la moda, vanno a fare allegianza su qualcuno senza nemmeno capire veramente l'importanza che deve avere il Sheikh. Il Sheikh è la persona che ti lavora sull'anima, che fa sì che la tua anima guarda solo Dio, non vede altro che Dio. Quello lo si fa, come l'ho detto prima, attraverso diciamo, la dogma della tarbia e della tarhia, come ha fatto Serin Touba, perché ricordatevi che quando Serin Touba succede il suo padre Mammor Antasali, che aveva una dara che insegnava solo il Corano, disse ai discepoli: chi viene solo per studiare il Corano può ritornare, ma chi vuole accedere a Dio può sempre rimanere, perché io adesso la strada che prendo è la strada della Muridia, quello che porta verso Allah. Diciamo, in grosse parole, in grandi linee, professor Morlum ha parlato questo, citando anche l'esempio del profeta Musa, con il rapporto che aveva con Khodar, che gli doveva insegnare la strada della spiritualità. Dire anche che il talibe deve seguire il suo sheikh, non avere fiducia completa, non fargli delle domande, non avere rimorsi come faceva Musa, e citando anche l'esempio dei Sahaba. Diceva: i Sahaba, quando stavano davanti al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, erano come morti, non pensavano, non vedevano, obbedivano alla cieca al profeta, e come facevano anche i primi discepoli di Ahmadu Bamba. Se si ricordiamo dei nostri primi antenati, i nostri, come dicevano i primi discepoli, avevano questo ruolo, quasi giocavano il ruolo che avevano i Sahaba, e questo deve essere il ruolo del discepolo, con il rapporto che deve avere con il suo sheikh. Grazie, sono Bintu. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Thank you so much, Dembaja, for those wonderful words in Italian. I'm going to go ahead now and turn the floor to Professor Jibijai, so he can give us a few lines in his insights on what it means. And I think Serin Jibijai is a little bit ahead of some of our participants, as he was also a participant of the first session. So it will be definitely a continuation of the thoughts that he shared with us, mashallah. Serin Jibi, bismillah. Thank you very much, Sahna Binta, and thank you, Serin Lum, Serin Bakayoko,
and we're hailing all our brothers in Ivory Coast, and we are very glad to hear all the good work you are doing over there. Keep it up. And by the way, you know, Ivory Coast has been at the forefront of the Murid migration out of Senegal. It's the first place where Murids have settled and have created what has later become the back door to Murid expansion throughout the world. And recently, Professor Sheikh Anta Babu, the historian, has published a book that deals with all those aspects that relates to Murid implantation and Murid migration, Murid diaspora throughout the world. And it starts after Senegal, it goes next to Ivory Coast, and it is a book that is hailed by historians and people like me who are interested in the Murid history. So, and to come back to the subject, and I will again emphasize the fact that even though the core, the basics of relationship between the Sheikh and the Taliban has been defined, you know, altogether, it is done that a Taliban should just like you said, like Mr. Loom said, throw to his Sheikh like a dead corpse that is ready to be, you know, ready to get its funeral bath. So, which means that you have to follow your Sheikh, you know, strictly follow his orders and recommendations, and so to speak, the ndigel. You have to follow the ndigel of your Sheikh. So, but and also we have to bear in mind also that you have also to vet that Sheikh. So before getting to that vetting and all that, it is important that the disciple receive that instruction, which means he needs to be educated. Education and instruction, there are two different things. So because you can receive a lot of instruction, have scholarship, but you know, in many fields related to religious sciences and the like, but you lack that education, which you have to receive from that Sheikh at a certain level. When you you know, get to that level of tarbiyah moment that you have to receive. But if most of us have not been even to a Murid school or to a Quranic school where we can get a chance to receive that. But we can, you know, do the best that we can, even though we can be far away or at a distance from those learning centers where you have to go through all the cycle of education. When you go to the Murid Quranic school and receive that Quranic education, there you can receive at least or know the basics of tarbiyah, tarhiyah, and the like. But people like me who have not been through that process, you know, we don't have that that chance to receive that education. But we have books, we have translations, we have good people who know, who frequented those schools, Quranic schools in Touba, or who received tarbiyah, who can still help us in our, you know, path towards being a good murid, being a murid sadiq. And I would like to also emphasize that we need to, in that respect, have a broader view of how we should lay the work, the groundwork, so that everybody, either me or you, Sokna Binta, or your children, our kids, or any other murid who is not of Senegalese background, who is not born in Senegal, who does not know what Touba is or what a murid school is, but who lives abroad,
in any continent, because the Murids are spread now in all 5 continents, so they can like take a chance or benefit from what of the alumni, you know, those who graduated from Murid Quranic schools and who received that tarbiyah way of life. But we need to, in that sense, also adapt it to the reality of that country, of the host country, because we cannot transfer all the packaging of Tarbiyah school in Senegal, transfer it into the United States or in Switzerland or in China. We need to really, you know, think or rethink the way we process that that content of Tarbiyah or Tarhiyah, and that we need to adapt to other realities. That's, I think, where the focus should be and where we need to work the most. Mashallah, merci beaucoup. Vraiment, thank you so much, Brother Djibi Diagne, for this wonderful synopsis you've just given us in English. Is there any way you can very quickly, probably in 1 or 2 minutes, give us a wall of summary for what you just said, or a French one, to that matter? The Wolof. Yes, Wolof would be good. Wolof and French, both. I can go both. Donc, if you can do the French one, I'll just give a quick summary. I mean, you can just go ahead and give it in Wolof, and then we'll. D'accord. Kon dama doon wax léegi ne ci intervention bi maanaam ci li nga xam ni moom la sëñ Mor Loum andi jëmale ko woon ci li nga xam ni mooy diggante te ci thème bi ñuy wax ni diggante Cheikh ak Talibé moom andi na ci ay li nga xam ni moom mooy njàngale yi nga xam ni tibbe nañ ko ci njàngale sëñ Touba andi ko te mu nekk ci Masalikal Jinaan tam ak ci yeneen téere yi nga xam ni que sëñ bi andi na ko di ci wan naka la taalibe war a mel ak waaye li ci gën a am solo li ma doon wax mooy que bu ñu ñi nga xam ne amuñu maanaam chance su jaar ci école daaray murit yi jànge Touba wala jàng dem école tarbiya wala yooyu ñun ñi nga xam ni amuñu chance boobu jotuñu fa jaar te bëgg a nekk ay murit saadix ñun ñu ngi xool ci téere yi di yër ci téere yi nga xam ni traduire nañ leen naam dégguñu arab waaye ñu ngi dem ci téere sëñ bi di wala ak di déglu ñi nga xam ne dañoo jaar ci école tarbiya di waxtaan ak ñoom ñu ñuy jàngal parce que am njàngal saa su ne ak yu ne mel ñu wax ca tam ne loolu buñ ci jógee maanaam ndax ki nga xam ne jotul a jaar école tarbiya moom kooku nan lay def ba xam kan mooy sëriñ dëgg kooku sëriñ Loum Dia ñëwoon na ci ne dafa am benn procédure bu nga xam ne mooy moom lay te sëriñ bi moo ko jàngale ci Masalikal Jinaan ne sëriñ dañ koy tànn da nga war a xam ki lay jëmale ci yoonu yàlla ndax fi mu lay jëmalee ki ngay àndal bu la jaarale woon ci yoon wu jub defe naa dina la réeral wala mu sànk la wala mu am lu ci xew ak yi ci nekk yëpp di ko sëriñ bi tuddee benn par benn ci Masalikal Jinaan moo tax may wax souvent dañu war a delluwaat ci Masalikal Jinaan la ñu war di yër mu nekk sunu livre de chevet maanaam moom la ñu war a teg sunu lalu sunu bopp lal saa su nañu koy ubbi di ko yër bu defe naa buñ defee loolu léegi nag ma ne ñun comme dañu dund ci diaspora bi naka la ñuy def ba mën a adapté jàngale yooyu nga xam ne que école murit yi nekk ci Touba dañ koy jàngal nit ñi waaye fi mu ne nii mënaguñu def loolu ndax dañoo am yu bëri yu ñuy gàllankoor ak yu ne mel ndax it li nekk Touba di fa xew ci daara ya foofu loolu mënul am fii ndax fii bu dee ñun ñi dund ci Amérique wala Europe wala feneen wala Chine wala ci beneen continent duñu mën a maanaam matale lépp li nga xam ni ca daara ya nekk ca Touba la léegi ñun naka la ñuy def maanaam njàngale yooyu nga xam ni war nañ leen a mën a am ci biir ak ci biti nga xam ni niñ koy defaree ba mën ko indi nga xam ni adapté ko ci sunu ay réalité fii defe naa loolu moom moo nekk ba léegi ci yi nga xam ne mooy challenge yi mooy maanaam yi nga xam ne moo nekk sunu kanam nga xam ne war nañ leen a xool naka lañ leen di lijjantee ba pour mën leen a résoudre bu ko defee ñu mën di jariñu ci xeeti njàngale yooyu nga xam ne que nit ñi amuñu chance di ko dem di ko defe ji Touba wala yu ne mel waaw loolu la woon ci wolof jërë ngeen jëf. Machallah, jërëjëf Serigne Djibi Diagne. Très rapidement, je vais laisser monsieur Baye Demba Dia nous faire la traduction en italien
Et très rapidement, on donnera la parole à Serigne Daouda Bakayoko depuis la Côte d'Ivoire, Inch'Allah. Monsieur Bakayoko est toujours là? Monsieur Bakayoko? Oui, je suis là. Si, il est là, Voilà. Oui. Voilà. Donc, on va faire la traduction. Oui, je suis là. Et nous vous reviendrons dès que possible, Inch'Allah, Monsieur Bakayoko. Grazie sorella Bintu. Il professor Gibi ha toccato un tasto molto importante, ha toccato il tasto dei muridi che sono nella diaspora, perché dicendo che il professor Morlum dove è passato non ci ripassa. Ha citato come esempio il libro Masalikul Jinan, dove dice che è stato citato proprio le regole che deve avere il talibe, e lui dice che non ha avuto la fortuna di passare in una dara, l'ha avuto come riferimento questo libro, e lo suggerisce a tutti quelli che diciamo non hanno avuto la fortuna o l'opportunità di passare in una dara, di averlo come orecchino e di tenerlo sempre a portata di mano, perché in questo libro, Masalikul Jinan, è citato tutto quello che deve avere, le qualità, le regole, che deve avere proprio il talibe per potersi comportare bene. Ha toccato anche l'argomento, il tasto dei muridi che sono nella diaspora, le famiglie che non hanno diciamo, le stesse opportunità di quelli che stanno a Touba, nella città santa, o che stanno in Senegal, di poter andare a studiare nelle dara, di poter acquisire tutto, ma di far sì che noi che siamo nella diaspora, perché poi i contesti anche sono diversi, nelle dare, il modo di insegnamento, il modo anche di educare sono diverse. Qui noi abbiamo un contesto diverso. Quando hai tuo figlio, l'Occidente non ti permette anche di alzare la voce, perciò dobbiamo anche capire come fare per poter mettere a portata di mano le nostre famiglie, anche i murid, non solo le famiglie, ma i murid a 360 gradi, per dargli l'opportunità di avere questi libri, magari traducendole anche bene, perché ho visto nel primo giorno abbiamo parlato proprio dell'importanza delle traduzioni delle Qaça'id di Serigne Touba, perché qui per esempio nella diaspora noi non abbiamo tutti la possibilità. Io cito l'esempio dell'Italia, per esempio in Italia come sapete bene, l'italiano ancora non è macinata bene per poter fare delle traduzioni fedeli. In francese lo stanno facendo perché sono arrivati a un livello molto importante. Avete visto per esempio il professor Serigne Sambay, che ha fatto un lavoro eccellente con Serigne Abdullah, il terzo Khalif, traducendo per esempio tanti libri e i diwan, e anche noi dobbiamo fare questo per dare accesso ai murid, perché il ruolo anche del panel è questo, far sì che i murid della diaspora oppure il musulmano semplice possa avere accesso, perché spesso molti ci specificano con gente che non lo so come si chiama, noi facciamo, come si dice in Wolof, non lo so come si dice, boccale. Molti lo dicono dai murid, disconoscendo proprio il dogma del murid, perché spesso quando ci vedono praticare non hanno accesso ai scritti di Serigne Touba, e questo deve essere una responsabilità, ruolo che stanno nella diaspora, dare accesso ai scritti di Serigne Touba, più o meno delle difficoltà diciamo che ha detto il professor Gibi su come dobbiamo fare
per rendere facile l'accesso ai iscritti, soprattutto a Masalik ul-Jinan, perché si è riferito proprio a questo Qaça'id, questo libro Masalik ul-Jinan, dove dice è una forma di ricerca che il fedele può avere, perché lì c'è scritto quasi tutto. Lui lo suggerisce quasi a tutti i meriti di tenerlo come nell'orecchietto, a portata di mano. Quando serve, c'è sempre le risposte. Grazie, sorella Bintou. Mashallah, mashallah. Very well said. Very well. Très, très, très bien dit à Serigne Demba Dia, qui nous a fait une belle traduction en italien de l'intervention de monsieur, de notre frère, professeur Djibi Diagne. Sans plus tarder, je vais donner la parole à Serigne Daouda Bakayoko, mais il me semble qu'on a aussi un autre invité ici, mais je n'ai pas eu la chance de saisir le nom. Je pense qu'on a monsieur... S'il vous plaît, si vous voulez juste vous annoncer, Inch'Allah. Malheureusement, l'équipe technique ne m'a pas encore donné les noms. Moi, c'est Sissé Mamadou. Ah, Mamadou Sissé. Mohamed Sissé, de la France? Mohamed, Abidjan, Côte d'Ivoire. Ah, Abidjan, mashallah, mashallah, Abidjan. Bienvenue, vraiment, bismillah, ahlan wa sahlan. Et sans plus tarder, je vais vous donner une opportunité. On vient tout juste de terminer on vient tout juste de terminer notre section sur quelles sont les caractéristiques du cheikh. Mais sans plus tarder, je vais vous donner la parole pour que vous puissiez nous donner une petite intervention, une petite introduction, une petite présentation de votre personne et après, on passera aux autres questions, Inch'Allah. Moi, c'est Mamadou Sissé, mouride. Participe depuis 17 ans dans l'activité mouride. Excusez-moi, c'est quoi encore 17 ans? Vous m'entendez mieux? Oui, c'est mieux comme ça. Si vous voulez juste reprendre la dernière phrase que vous avez dit. Je suis mouride en Côte d'Ivoire. Ça fait plus de 10 ans que je participe aux activités mourides ici en Côte d'Ivoire. Mashallah. J'ai eu la chance aussi de visiter Touba. Mashallah. Et ici en Côte d'Ivoire, nous participons à la réception des chèques à Abidjan. On a eu la chance de côtoyer beaucoup de chèques de toutes les familles. Dans notre compréhension du mouridisme ici, en Côte d'Ivoire. Mashallah, mashallah. Thank you so much. We are very happy. C'est vraiment un honneur pour nous de vous avoir sur ce plateau ce soir. Inch'Allah. Je vais juste très rapidement, je sais que vous savez qu'on a aussi votre frère, M. Daouda Bakayoko, qui nous rejoint aussi de la Côte d'Ivoire. Vraiment, on peut dire que la Côte d'Ivoire est bien représentée ce soir, machallah. Vraiment, merci pour cela. Sans plus tarder, et je vais revenir avec vous très rapidement, M. Mohamed Sissé. Donnez-moi l'opportunité d'adresser M. Daouda Bakayoko. Et sur ce, je pourrais vous donner la parole encore, Inch'Allah. M. Bakayoko, vous êtes toujours là? Oui, je suis là. Je suis en ligne. Voilà. C'est bizarre, j'arrive pas à vous voir, mais je vous entends très bien. Donc, M. Bakayoko, très rapidement, je voulais vous demander comment... Après avoir fait une introduction tellement pertinente, mais aussi après avoir touché les points essentiels de ce qu'est le cheikh,
on a vraiment longuement discuté le sujet de ce qu'est le cheikh avec l'intervention du professeur Morloum qui nous a vraiment donné surtout une bonne explication des 3 types de cheikh qui existent. On a aussi eu à entendre professeur Djibidjan qui nous a aussi expliqué vraiment les besoins dont on a vu, dont on a été témoin à travers son expérience en tant que membre de la diaspora mouride. Mais maintenant, Monsieur Daouda Bakayoko, pouvez-vous nous dire votre expérience personnelle en étant en Côte d'Ivoire, selon votre location géographique? Quelle est l'expérience qu'on a à travers la relation entre les disciples et les cheikhs là-bas en Côte d'Ivoire? Selon les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, bien sûr. Alhamdulillah, selon notre expérience en Côte d'Ivoire, il faut reconnaître que nous avons déjà, dans l'environnement en général, il y a déjà plusieurs cultures qui s'affrontent. Quand je dis s'affrontent, se rencontrent, j'allais dire, pas s'affrontent, mais qui se rencontrent. Ces différentes cultures également agissent sur notre quotidien, même en tant que talibé, dans nos rapports avec le chef. Donc, sur la base, mais allant sur la base de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba, nous considérons qu'il y a encore beaucoup à faire. Il y a beaucoup à faire parce que déjà, il y a une sorte de rupture entre ces 2 zones. Ça veut dire que la zone des talibés et celle des chefs. Moi, personnellement, dans mes rapports, je vais dire que moi, cela me fait déjà depuis 2017 que j'ai intégré le cercle de Moïse. Donc, pour que déjà je puisse me confier à un cheikh, je pense que j'ai quand même mis du temps pour m'ouvrir dans ce sens-là. Certes, dans notre parcours, nous avons besoin d'une éducation spirituelle bien assise, mais nous avons également besoin de, comme nous l'avons dit dans notre introduction, de vraiment pointer le doigt, c'est celui qui doit être le modèle de cheikh qu'il nous faut. Parce que certes, il y a déjà dans la grande masse plusieurs personnes qui sont désignées comme des cheikhs en fonction de leur proximité ou bien de leur position dans la famille de Cheikh Ahmadou Bamba. Mais aussi, il faut reconnaître que pour le cas spécifique de la Côte d'Ivoire, ce ne sont pas des... Je veux dire, il n'y a pas une véritable implication des cheikhs dans la vie des talibés. Et là, c'est... Allô? Yes, absolutely. Carry on. Oui, on m'entend? Oui, on vous entend très bien. Oui, je disais qu'il n'y a pas une véritable implication des cheikhs dans la vie des talibés pour le cas de la Côte d'Ivoire, contrairement à celui du Sénégal. Et aussi, les différents mouvements qui se font, les va-et-vient des cheikhs, souvent coupent un peu les talibés de rapport avec les cheikhs. Parce que le cheikh, il est tantôt en Côte d'Ivoire, il est tantôt au Sénégal, il est tantôt en Côte d'Ivoire, il est tantôt au Sénégal. Donc, cela crée peut-être une certaine distance, bon, je peux dire, distance physique, même si le cœur n'est pas forcément coupé dans les contacts, dans le rapport avec le cheikh. Mais je pense qu'au niveau de la Côte d'Ivoire, il y a quand même beaucoup à faire. Il y a beaucoup à faire. Moi, le cheikh, par exemple, que je me suis trouvé, il est tellement loin de la Côte d'Ivoire qu'il n'y a que la technologie qui nous lie. La technologie, mais certes, nos contacts sont très loin. Nos contacts sont très éloignés, mais il ne se passe d'un jour, il ne peut pas se passer un jour sans que ces derniers et moi soyons en contact. C'est pour dire que quoi? Lorsque le talibé accepte d'adopter quelqu'un comme son maître, son guide spirituel, le talibé doit se faire fort lui-même pour que ce contact-là, quelle que soit la disponibilité du cheikh ou l'indisponibilité du cheikh, mais le talibé lui-même doit faire en sorte que ce contact-là soit permanent et maintenu. Parce que le talibé, le cheikh
il est celui qui est l'intercesseur entre nous et notre Seigneur. Donc, il ne faudrait jamais couper ce rapport-là, quelle que soit la distance, quel que soit l'absence de contact physique qu'il y a. Il faut absolument que ce contact-là soit noué et lié à travers les cœurs. C'est ce à quoi, je crois, nous invitons tous les talibés à faire. Mais spécifiquement pour notre expérience personnelle, moi, j'allais dire que je me suis mis du temps vraiment pour m'attacher à un cheikh. Maintenant, je l'ai fait et je sais, en fonction des critères également que je me suis fixés, en fonction également des objectifs spirituels que je me suis fixés, je me suis donné le temps pour savoir à quel cheikh je devais me rattacher. Donc, je peux dire, pour mon expérience, c'est un peu ça. Il n'y a pas, dans la profondeur, il n'y a pas de véritable, j'allais dire, ce sont seulement les objectifs spirituels que nous fixons et motivent un peu ces choix. Voilà, je pense que moi, personnellement, pour mon expérience, ce sont ces quelques mots. Inch'Allah. Mashallah, mashallah. Thank you so much. Je vais juste faire une petite traduction de ce que vous venez de dire. Mais avant ça, excusez-moi parce que j'avais oublié de faire la traduction de l'introduction de M. Mohamed Cissé de l'Abidjan, du français à l'anglais, Inch'Allah. Donc, je vais faire ça très rapidement pour laisser mon frère, M. Dembadia, reprendre cette traduction en italien. Et je vais vous revenir pour l'intervention de Daouda Bakayoko depuis la Côte d'Ivoire. Donc, pour M. Serigne Mohamed Cissé, mashallah, we welcome him, Mr. Mohamed Cissé, who is joining us from Ivory Coast, mashallah. Like I like to say, the Ivory Coast Murids are well represented today, mashallah. We are very grateful for this glimpse of their lives that we are having today, mashallah. Mr. Mohamed Cissé says that he has been involved into Al-Muridiya, the Murid path, for over 10 years now, and been active with various activities that are happening there in Ivory Coast, in the Murid community of Ivory Coast, mashallah. He said that he was fortunate enough to visit Touba, and he's also involved in facilitating some of the activities that are happening between the Murids of Senegal and the Murids natives of Ivory Coast. Mashallah, what a wonderful work. That is really the role of the organization, the members of the ANSAR, the organization that started in Italy, that is the root cause of these forums that we are doing every now and then, mashallah. As the main goal of the ANSAR organization is to really help us share, get the involvement of those new Murids that are non-Senegalese, mashallah. So to see that be displayed in Ivory Coast is really heart-warming for us, mashallah. We are forever grateful for that. Now I'm going to let our brother Baidemba Ja, so he can give us a synopsis of what was discussed here in Italian, inshallah. Grazie sorella Bintu. Abbiamo accolto il fratello Mohamed Cissé dalla Costa d'Avorio, fa parte della comunità Murid da quasi 10 anni e partecipa anche nel comitato di accoglienza che lavora per i vari eventi così organizzati dai Murid della Costa d'Avorio. Ci ha anche raccontato la sua esperienza personale dei viaggi che ha fatto a Touba, diciamo, e grazie oggi partecipa a questo forum panel per un po' condividere con la diaspora Murid la sua esperienza personale come stanno facendo gli altri. Grazie sorella Bintu. MashaAllah. Now we will come to the second part, which is the intervention of Mr. Daouda Bakayoko. Mr. Daouda Bakayoko was asked the question of what are his experience based on the intervention, the pertinent intervention of Professor Djibi Diagne from New York, who shared with us that it is high time for us to pay attention to the realities of the Murids living in the diaspora and some of the challenges we are facing
into having a proper relationship with the sheikhs. Mr. Dirijan also mentioned the fact that we definitely have to look at the difficulties that we are facing in the houses of Serigne Touba, but also look at ways we can facilitate the communication between Touba, between the sheikhs and, and the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba, make it more available in the diaspora through language translation, through training of the leadership, but also through appropriate communication. So to that effect, Serigne Daouda Bakayoko from Ivory Coast really shared with us some of the insights that he had in how he's understanding those challenges where he is in Ivory Coast. And according to him, his experience is that there is a melting pot of cultures. However, we need to be more in line with the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba. So one of the greatest challenges that we are facing as Murids of the diaspora is that we are all coming from different cultures. But alhamdulillah, with the uniformity of the message of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimur Rasul, who is completely in line with the message of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and in the Quran, we can find a common ground where regardless of what culture we are coming from, we can all benefit from that one Islamic identity, inshallah. So definitely he does feel like that is one of the greatest things that we can do, is to try as much as we can to stick with the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimur Rasul. And the reason why he said that is one of the most important points is that, according to his observations, reaching a sheikh right nowadays is something that is very scarce. It is not easy for us as we scatter throughout the world to have immediate access to a sheikh. And he went on to add that the sheikhs chosen according to his experience, that the sheikhs that are being around them are chosen either based on a lineage or based on proximity. And sometimes those choices are made without taking into consideration the needs of the disciples who need a sheikh to be involved into their daily lives. MashaAllah, MashaAllah. So what a great observation. I'm so glad that he shared that with us. So because of the fact that the sheikhs sometimes are chosen by proximity, because of their proximity with the community, or because the sheikhs are chosen because of their lineage, doesn't necessarily translate into the fact that the sheikh is present into their daily life. Somebody could be with them, but not necessarily be involved into their daily lives. So according to Imam Daouda Bakayoko of Ivory Coast, he said that one of his personal experience is that he himself has a sheikh that is far away from him, but regardless of the distance that is keeping him away from his sheikh, he was able to successfully maintain a proper relationship with his sheikh by having daily check-ins with his sheikh through the help of technology, mashallah. So that's a sheikh that he has that is in line with technology, the technology advancement, mashallah. That's something that also is a food for thought for us. What kind of training should we have so that the sheikhs of our times can be better equipped and be in line with a technology advancement, so they will be able to reach out using the latest means, technology means, mashallah. Another point that was raised by Serigne Imam Bakayoko was that he says that he believes that one of the duties, regardless of the distance or the proximity or the scarceness of having a sheikh, he said that us as disciples should take it upon ourselves into maintaining a close link with our sheikhs, mashallah. He says that the disciples should strive as much as we can to be able to create that relationship with our sheikh. Again, we are the one that wants the guidance. We are the one that are seeking Allah's vicinity. So by all means necessary, we need to, as much as we can, once we are able to find those good characteristics on a sheikh, do our best to be able to reach out to the sheikh on a daily basis, according to Brother Daouda Bakayoko. And lastly, Brother
Brother Dauda Bakayoko shared with us that it took him a while for him to reach a sheikh and see the character, to find a sheikh that he was able to trust based on the outlines shared with us by Sheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. But he says that he only chose that sheikh after taking considerable time and looking at those characteristics. And once he found them, he was able to connect with his sheikh. And again, one of the advices he's giving us is to take time to properly assess the sheikh. And once you find one, do all the necessary, inshallah, to maintain your relationship with that sheikh, inshallah. I'm going to let my dear brother, Bai Dembaja, give us a little summary in Italian of the intervention of Dauda Bakayoko from Ivory Coast. Bene, sono Bintu. Imam Dauda Bakayoko ci ha raccontato un po' la sua esperienza personale, citandoci l'incrocio di due culture, con l'esempio dei Muriti della Costa d'Avorio. Dice che i talibe Muriti della Costa d'Avorio sono un po' diverse dal contesto degli altri paesi, perché l'esempio della Costa d'Avorio è un esempio particolare. Noi non viviamo con i sheikh. I sheikh fanno la navetta fra il Senegal, fra Touba e la Costa d'Avorio, sicché il rapporto è un pochino a volte più distante. Dovete capire che diciamo, la leggenza richiede proprio una complicità e un rapporto, un contatto continuo con il sheikh, e io personalmente ci ho messo del tempo prima di fare allegianza, perché diciamo avevo delle esigenze, ho voluto maturare un percorso personale, un'esperienza che diciamo che richiedeva un percorso spirituale, e ci ho messo veramente del tempo a avere diciamo a fare allegianza. Dovete capire che fra me e il mio marabù il contatto è quasi virtuale, ci sentiamo in modo continuo nella rete, perché lui sta nell'altra parte e io sto in Costa d'Avorio, perciò è un po' una situazione un po' diverso da come lo seguiamo, e noi ci stiamo lavorando. Dovete capire che diciamo in Costa d'Avorio sta cambiando, però non possiamo immedesimarsi a altri talibi della diaspora. Però nonostante ciò molti ora hanno fatto allegianza e hanno i sheikh, quando arrivano ci contattiamo, però il rapporto è molto diverso. Più o meno diciamo che è stato proprio diciamo toccato l'argomento della distanza, il rapporto, perché come capite diciamo la scuola per la vita, per arrivare sulla strada di Allah, avendolo distante a volte è un po' difficile, però ci stanno lavorando. Più o meno in grandi linee è stato il discorso dell'imam Dauda Bakayoko, che prima avevo detto che sta a Abidjan, però penso che dirige la moschea di Yopougon. Grazie, sono Bintu. Mashallah, mashallah. Well said. Thank you so much. Très rapidement, je vais changer de langue pour venir pour poser quelques questions à professeur Mor Loum, qui nous suit du Sénégal. Et cette intervention sera en wolof. Serigne Mor Loum, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci lu am solo li nga xamante ni partage nga ko ak ñun mu jëm ci lan moom mooy cheikh
wax nga ni aussi lan moom mooy taalibe ak nan la taalibe war a doxalee ak sëriñam indil ñu tamit li nga xamante ni mooy exemple bi Serigne Daouda Bakayoko indi mu jëm ci wàllu soxna Bintu waaw ma dog la tuuti rek ndax defe naa Serigne Mohamed Cissé dafa nekkoon ci yitte yu am solo defe naa doon yittewoo buñ ko mënee jox kaddu rek comme yeneen jëwriñ yaa ngi ci waaw dafa war a dem xam naa buñ ko mënoon jox kaddu rek comme Cissé yi moom waxtu wi defe naa dafay nam mos daal dëgg la kon voilà ñu jox ko kaddu comme ça vraiment bu dee am na yitte mën a yeweeku inshallah lu mën a nekk la damay ñaan tuuti rek programme kon ma joxaat la kaddu gi rek jërëjëf kon damay ñaan Serigne Mor Loum ñu taaxirlu tuuti rek donte dañu waroon a ñëw ci moom waaye comme dafay dem ñu may ko rek très rapidement mu dugg ci intervention bi inchallah Serigne Mor Loum kon ñu ngi ñëwaat ci yow so très rapidement on va changer de location pour toujours rester en Côte d'Ivoire avec Serigne Mohamed Cissé, Machallah, Mamadou Cissé, Machallah. Merci beaucoup encore pour cette présentation très pertinente et très impressive, Monsieur Mohamed Cissé. En parlant de Cheikh, on a vu que vraiment on a eu à entendre les interventions de professeur Djibi Diagne des États-Unis et de Imam Daouda Bakayoko. Et je pense que un des points les plus essentiels qu'on a pu toucher a été le fait que vraiment on a des challenges, je sais pas comment on peut dire challenge en français, mais on a beaucoup de choses qui nous empêchent de pouvoir bénéficier exactement et pleinement des avantages qu'on peut trouver dans la relation entre les cheikhs et le disciple. Quelles sont les problématiques dont vous avez trouvé selon notre vie en tant que disciple au XXIe siècle et quelles solutions vous nous proposez, Monsieur Mohamed Bakayoko, Mohamed Cissé. Soxna Bintou. Yes. J'aimerais en profiter avant de lui donner la parole, mon cousin à plaisanterie. Je sais que si on était à côté, il allait me donner son boubou. Hein. Les Cissé et les Dia sont des cousins de plaisanterie. De lui dire seulement de renverser son téléphone parce qu'actuellement, les images ne sont pas tellement bonnes. S'il peut le mettre en horizontal, comme ça, la réception sera mieux. Je ne sais pas, peut-être qu'il n'a pas encore dîné, je le comprends, mais Cissé, voilà, si vous pouvez juste tourner votre téléphone et répondre à ma sœur. Voilà, merci. Machallah, merci beaucoup, mon frère Baïdem Badja. Mais vraiment, en défense de Monsieur Cissé, vraiment, je pense que tu l'as déjà devancé pour le dîner. Espérons qu'il pourra nous revenir. Est-ce que, bon, je ne sais pas si ça marche comme ça. Non, monsieur. Comme ça, c'est mieux. C'est mieux comme ça? Oui, c'est mieux comme ça. Ah, est-ce que vous avez mis votre téléphone à l'horizontale? J'ai fait à l'horizontale, mais c'était un peu plus petit. Ok. Et vous avez aussi activé votre autorotation, votre rotation automatique? Oui, c'est activé. Ok. Donc, je pense qu'on va juste continuer ainsi, Machallah. Je pense que Monsieur Moustapha Mamadou Cissé, malheureusement, je vais devoir donner raison à mon frère Baïdem Badja. Je pense que c'est parce que le dîner vous manque comme ça. Machallah. Mais vraiment, merci. Merci d'être venu. Si vous avez eu la chance d'entendre la question dont j'avais posée, sinon je peux me répéter encore. Oui, je pense que vous pouvez répondre à la question. Oui. Bon, c'était juste pour ramener les points qui ont été soulevés ici, à savoir
les challenges dont on fait face dans la diaspora, la distance qui se trouve entre le disciple et le cheikh, mais aussi les challenges de communication, les challenges de manque d'insertion du cheikh dans la vie de tous les jours du disciple, comme l'a soulevé notre imam Daouda Bakayoko. Selon vous, quelles sont les solutions qu'on peut adopter pour pouvoir amener des remèdes tangibles à ces problèmes de communication, de connexion et d'accès au cheikh? Faraktu iblisa wa jabi al-mafasidi wa bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa jami al-masalihi. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-haliyyil azim. Il faut dire qu'ici en Côte d'Ivoire, là, si on prend le Dara actuellement où je suis venu au Dara de Trècheville, là, il y a peut-être 2 ou 3 Ivoiriens maximum. Il faut dire que la compréhension de la Mouridia, c'est ce qu'il faut expliquer d'abord aux talibés. Qu'est-ce qu'un talibé? Parce qu'il y a des gens qui deviennent talibés parce qu'ils ont entendu des qassidas, ça a touché leur cœur. Il y en a qui deviennent talibés parce qu'ils sont à la recherche d'un cheikh. Et c'était mon cas. Je suis devenu mouride, je voulais devenir tidjane, et puis il y a des circonstances qui se sont mises en place qui ont fait que je ne pouvais pas être tidjane. Donc je me suis dit que je ne devais pas être tidjane. Donc j'étais en train de chercher toujours mon cheikh. Et puis je suis tombé sur Jazbul Kouloub, traduit en français. Et quand je français, mes larmes coulaient. J'ai dit, voilà, celui qui a écrit ça, c'est mon cheikh. Mais en ce moment, je savais qu'il y avait des mourides en Côte d'Ivoire. Je ne savais même pas. Et c'est là que j'ai commencé mes recherches un peu sur Internet. Pour ça, je remercie toute l'équipe qui travaille sur l'Internet. Et c'est comme ça que je suis devenu mouride. Donc, ça dépend de pourquoi on devient talibé. Donc, je pense que l'apprentissage doit se faire en fonction de ça. Et ensuite, quand on sait qu'on est talibé, où est-ce qu'on va? Voilà, il faut que le talibé il ait un but. Si on ne lui donne pas de but, il va tourner en rond en espérant que c'est son cheikh qui va le faire changer. Or, c'est lui-même qui doit changer. C'est lui qui doit apprendre à aller vers. C'est pour ça qu'on est mouride. Il s'en va vers son Seigneur. Donc, par où il va commencer? Je pense que c'est là que le cheikh va intervenir. En fonction du type de talibé. Aujourd'hui, ici, j'encadre des jeunes Sénégalais qui ont un dara et je les encadre chaque dimanche en fonction de leur évolution, en fonction des besoins du moment, en fonction des enseignements que nous recevons. Donc, je crois qu'ici, ce qui manque, c'est vraiment prendre le talibé et lui montrer le chemin pour continuer lui-même, mais en même temps le suivre. C'est ce qui manque ici. Sinon, si c'est la relation cheikh talibé, il y a déjà des tidjanes ici. Il y a déjà des quadrillas ici. Donc, les gens, ils savent que forcément, quand on rentre dans cette aspiration vers son Seigneur, on est obligé de s'accrocher à un cheikh. Mais ce qui est intéressant, c'est que mieux vaut avoir un cheikh que de ne pas avoir de cheikh du tout. C'est pour ça que j'encourage tout le monde, justement, à aller vers un cheikh. Quitte après avoir, parce que tu peux aller vers un cheikh, même s'il n'est pas le cheikh Tarbia, mais toi peut t'amener vers lui. Oui, exactement. C'est peut-être un grand secret que je vais dire, mais on a des talibés ici qui parlent directement à Serigne Touba. Voilà, c'est pour dire que la relation, elle vient du cœur d'abord. Elle vient de ce qu'on sait du mouride. L'amour, la sincérité et l'affection qu'on a pour Serigne Touba. Je crois que pour que le talibé ait cette sincérité, il faut qu'il sache qui est Serigne Touba. Il faut qu'il essaie d'appréhender la dimension de Serigne Touba. Parce que si tu mets Serigne Touba, parce que c'est un cheikh comme les autres, tu ne peux pas gravir facilement les échelons. Mais si tu comprends la dimension spirituelle, le travail que Serigne Touba a fait pour nous, alors en ce moment-là, tous tes gestes, tout est fait, auront une grande valeur. Donc il y a un travail sur soi à faire, mais il y a un travail d'explication à faire auprès des talibés pour leur expliquer qu'est-ce qu'ils sont venus chercher, où ils sont à ce moment,
et où ils doivent aller. Je viens de recevoir un talibé ivoirien ici, au Dara, ici tout à l'heure. Il a vu la conférence, il dit qu'il veut devenir mouride. Mashallah. Là, on va commencer par quoi? On va commencer par lui demander qu'est-ce qu'il fait, comment il est, comment il appréhende l'islam, quelles sont ses faiblesses lui-même, en lui-même. Il doit savoir quelles sont ses faiblesses. Est-ce qu'il connaît la sunna? Est-ce qu'il connaît la prière? Est-ce qu'il connaît la réparation des prières? Donc, on va commencer à lui donner des documents. On va commencer à le suivre dans ce sens-là pour qu'il s'améliore lui-même. C'est important. Après, quand le chèque sera disponible, on va le voir pour qu'il fasse sa soumission. Mais il faut que lui-même déjà, il commence à prendre la route. Absolument. Et ici, en Côte d'Ivoire, ici, nous, on a créé un groupe avec des mourides sénégalais. J'ai créé un groupe WhatsApp sur lesquels on partage tout en français. La plupart des informations de Touba, on les traduit en français. Les recherches qu'on fait en général sur Internet et tout ça c'est transmis. Donc les gens, ils se cultivent au fur et à mesure. Ils arrivent à comprendre la dimension spirituelle de Seigneur Touba, la dimension spirituelle de ses fils, la dimension spirituelle de ses chèques. Ils arrivent à comprendre le mode de fonctionnement de la Mouridia. Et ils arrivent à comprendre aussi le but qu'ils doivent viser à travers ce Qaça'id. Mais ça c'est des recherches personnelles, c'est des recherches, c'est une quête. Et en fonction des difficultés qu'on a eues ici, j'ai essayé d'adapter. Donc, je suis en train de tracer justement un canevas dans lequel le talibé mouride ivoirien pourra s'engouffrer pour arriver facilement chez Serigne Touba. Parce que le but du mouride, c'est d'arriver chez Serigne Touba. Mashallah. Il y a à faire sur soi, sur son entourage, sur son voisinage. Il y a un travail à faire sur ses connaissances, s'enrichir. Il y a un travail à faire sur son don de soi, sur son humilité. Il y a un travail à faire. Il y a le tarbiya à faire. Moi, par exemple, mon tarbiya, j'ai décidé de construire une école coranique à Kouroumbake. Ça, c'est mon tarbiya. Et là, j'ai commencé à construire. Voilà. Donc, je veux dire que, puisque je sais que le tarbiya est une partie intégrante de la Mouridia. Mais ici, on a comme au Sénégal, où on a le chèque, on peut aller travailler dans les champs. Donc, si le talibé, il comprend la dimension spirituelle du tarbiya, même s'il n'a pas ça à côté de lui, il peut trouver une activité qui peut se lier à un tarbiya. Par exemple, participer à la construction d'une école coranique. Ça, c'est du tarbiya. Mashallah, mashallah. Vraiment, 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 ça a été un plaisir d'écouter votre intervention, Monsieur Mohamed Cissé, vraiment. Et j'ai vu que vraiment, en parlant de tarbiya, en parlant de la connexion qu'on peut avoir avec Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, même si on ne le voit pas physiquement avec nos yeux, ça a été vraiment très important. Vraiment, ça a été une histoire très touchante de pouvoir partager avec nous le fait que Jazboul Khouloub a été vraiment le catalyste qui vous a permis de rentrer dans la Mouridia, mashallah. Ça revient, ça nous rappelle les propos de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul qui avait dit que si vous ne me voyez plus sur ce monde, attachez-vous à mes écrits, car mes écrits pourront faire de vous ce qu'un cheikh pourra faire de vous. Vraiment, vous êtes un exemple de ça, mashallah. Mais avant de vous laisser, parce que je sais que vous devez partir, c'est pourquoi je vais vous laisser un peu plus de temps. Est-ce qu'il y a quelque chose de très important à propos de ce sujet dont je ne vous ai pas encore posé la question, mais que vous voudriez partager avec nous, M. Mohamed Cissé? Ce que je voulais partager avec vous, surtout le fait que Serigne Touba, il choisit qui il veut, déjà. Et celui qui vient vers Serigne Touba, c'est Serigne Touba qui l'a appelé. Donc je pense que même si on est talibé d'un chèque, s'il y a d'autres talibés qui ont des compétences ou qui ont des connaissances, ils doivent aider tous les talibés qui sont disponibles ou qui sont prêts. Donc ce serait intéressant, par exemple, qu'en Côte d'Ivoire, on ait peut-être des centres de formation qui seront peut-être animés par des talibés ici qui sont là, mais qui ont beaucoup de connaissances dans le cheminement. Et ces journées-là, peut-être on peut les appeler des journées Serigne Touba ou des journées culturelles mourides, mais ce sont des journées qui sont faites pour
former les talibés, les amener à comprendre la dimension spirituelle de Serigne Touba, les amener à comprendre les Qaça'id, les amener à comprendre peut-être s'ils ont des défaillances dans la prière ou dans... Voilà, ça veut dire qu'il faut que les talibés n'appartiennent pas à un seul cheikh dans son évolution, puisque les cheikhs ne sont pas disponibles à 100%. Donc il faut qu'on arrive à trouver, avec les organisations qui sont en place ici, des moyens de communication pour tous les talibés. Et ça, nous, on essaie de le mettre en place avec des jeunes des 13 juillet, justement, où on va essayer de mettre en place chaque mois une journée culturelle, où on va prendre un thème mouride, et qui sera développé par les gens qui sont disponibles en Côte d'Ivoire et qui ont ces compétences-là. Donc ça, c'est des projets qu'il faut mettre en place. Et comme j'ai dit, les groupes, les talibés, tout le monde doit s'élever. Le cheikh, il donne sa bénédiction, mais le talibé doit s'élever. Le talibé doit prendre la route. Il doit chercher. Et s'il a des incompréhensions, en ce moment, il demande à son cheikh. Mais le talibé ne doit pas s'asseoir. Pour attendre que le cheikh... Ça, c'est ce que je voulais donner comme enseignement. Ah, vraiment, merci beaucoup. Vraiment, c'est un plaisir de vous avoir sur ce plateau. Si vous avez un peu de temps, on vous invite à rester avec nous, mais sinon, vraiment, on comprendra parce qu'il y a d'autres commitments, d'autres engagements qui vous attendent. Monsieur Mohamed Cissé depuis la Côte d'Ivoire. Et nous espérons bientôt vous avoir sur d'autres plateaux. Pour, surtout vous et Monsieur Daouda Bakayoko. Je pense que ce sera essentiel pour qu'on puisse avoir un plateau spécial pour la Mouridia en Côte d'Ivoire. Vraiment, merci de votre travail. Et très rapidement, je vais faire une traduction en anglais de l'intervention de M. Mohamed Cissé depuis la Côte d'Ivoire. M. Mohamed Cissé, I'm going to go ahead and just give you a quick translation of his speech, Mr. Mohamed Cissé, joining us all the way from Ivory Coast. And one of the things that he started with is that he wanted to give us a little bit of an insight of his personal life and how he was able to become a murid. And he said that if we take him as an example, as he was searching for his spiritual awakening, he considered different paths, even the Tijani path was a path that he wanted to join at one point, but he understood that Allah subhanahu wa ta'ala did not decree that he would be following the Tijani spiritual path. However, as he was searching for a sheikh, he stumbled upon Jazbul Khulub, and as he received a French translation of Jazbul Khulub, Mr. Mohamed Cissé said that I was overwhelmed. I was emotionally overwhelmed, and that's when I realized I've met my sheikh. Whoever wrote those words will be my sheikh. I can tell you that just as I'm translating that, really I'm having goosebumps all over my body, because the example of Serigne Mohamed Cissé is really it exemplifies so well the words of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul when he said that when you stop seeing me in this world, take my words as your sheikh, because my writings could do for a person who sincerely believes in it what a sheikh would do in you, mashallah. So what a wonderful testimony we've received from him. He went on to say that the work that we are doing on the internet is essential to sharing the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul and helping people have access to the sheikhs whenever is possible, just as his example showed us just now. But he said, unfortunately, the Talibans lack the assistance they need in order to reach the path of Allah through having access on a sheikh, because until now, some of the sheikhs are not very accessible. But we should not let that deter us, because even from a distance, as mentioned our brother Daouda Bakayoko, that from a distance, you can still have a sheikh. What is important is for you to be in contact with someone who is able to help you build your character, help you instill good, proper knowledge within you, but also help you reach Allah subhanahu wa ta'ala. That should be the goal. And he said that sometimes we do have Talibans
that can even speak directly to the Sheikh. He says that sometimes he would hear some Taliban says that I can speak directly to Sheikh Ahmadu Bamba Khadimu Rasul. And he said that's a wonderful statement, because what is at the core of that statement is sincerity of the heart. And when someone has a sincerity of the heart, it would be easy for them to connect with the Sheikh, even if that Sheikh is far away from us physically, mashallah. So basically, according to Serigne Mohamed Cissé, really the distance, the proximity is what we want. But even when the Sheikh is far away, if you have a sincere heart, you should be able to be in line with that Sheikh, mashallah. And also that has to do with the abilities of the Sheikh. Some Sheikhs are able to reach you from afar, mashallah. But so he says that over here, he says that as he is in working right now with the Murid community, he oversees a group, a youth group of Taliban in Ivory Coast. And the work that he really mainly do with them is for them to instill in them the fact that they should work on themselves first. So as a Taliban, he said it is incumbent upon us to undergo that work. We should not just sit down and say the Sheikh should come in and do this and that for us, but the Taliban himself should go towards the Sheikh. The Taliban should undergo that project of building, character building, mashallah. He says the Taliban also must engage in tarbiyah. It doesn't matter where you are in the world. He said one of the examples he can give us is that although he is in Ivory Coast, he is engaged into school buildings, building Quranic school in Khorumbake, and that is in Senegal, where he is also doing his tarbiyah. So tarbiyah is essential for us as Taliban. And he says that is just an example to show that as Taliban, we must be actively seeking to get closer to our Sheikh. We must be actively seeking to build our character, and we must actively seek to be engaged in tarbiyah, mashallah. What a wonderful statement. I'm going to now give the floor to Demba Ja, so he can go ahead and give us the translation in Italian. After that, I would like to give the floor to Professor Morlum, and then welcome Sister Fatima, who just joined us. And Sister Fatima will come with us on giving us a project from the ANSAR organization who helped put this wonderful platform together. So, Brother Demba Ja, the floor is yours. Grazie sorella Binta. Il fratello Cissé ha raccontato la sua esperienza personale dove opera nella Daira di Trashville, però citando un esempio dove dobbiamo riflettere molto, perché dice che nella Daira di Trashville ci sono solo 3 ivariani. Ha spiegato cos'è la muridia per lui, come è diventato anche murid, grazie ad una Qaça'id che si chiama Jazbul Khulub, che gli è caduto nelle mani. Quando l'ha letto è scoppiato a piangere e si è detto subito: chi ha scritto questo libro sarà la mia guida, e ha seguito queste tracce fino a scoprire Serigne Touba e diventare murid. Dire che il Taliban si deve dare un obiettivo, capire quali sono le priorità, il cammino che deve scegliere, perché spesso quando arrivano gente che si vogliono fare allegianza, non sappiamo nemmeno cosa fanno, e io spesso, quando mi capita, gli chiedo se capiscono la Sunna, se sanno cos'è l'Islam prima di arrivare al muridismo, e anche di far sì che hanno l'obbligo di scegliere anche un sheikh, perché è molto importante. Lui segue giovani senegalesi nella Daira e li aiuta a capire, diciamo, cosa vengono a fare lì, cosa cercano, i punti di riferimento che devono avere, e lui ci lavora molto. Dice che anche in Costa d'Avorio stanno lavorando tanto, hanno creato nella rete un gruppo WhatsApp
dove condividono quasi tutte le informazioni, fanno le traduzioni delle Qaça'id, le informazioni essenziali sulla religione, per poter far sì che tutti i murid ivoriani sanno veramente cosa fanno. Diciamo, prima di arrivare a Khadim Rasoul devono fare un'esperienza personale sulla tarbia, perché dice la tarbia nel discepolo è un capitolo molto importante, perché come capite nella tarbia si educa il fedele a mettere lo stesso punto la sua anima, le sue ricchezze, la sua famiglia, tutto che ha di caro, per poterlo diciamo scambiare per quasi quando glielo chiede Dio sia in grado di darlo. Questo vuol dire tarbia. Lui sta facendo un'esperienza personale nella tarbia, nel costruire una dara lì a Khurumbake, perché dice che attraverso la tarbia lui il suo cuore cresce molto, e dice anche che ha citato l'esempio delle giornate culturali che sono delle necessità. L'abbiamo visto l'altro giorno quando si è tenuto la conferenza lì il 18 settembre a Abidjan, dove diciamo hanno spiegato veramente diciamo il muridismo, chi è Sheikh Ahmadou Bamba, perché per i murid, per i nuovi murid soprattutto, è importante conoscere attraverso diciamo queste giornate culturali, dove prendiamo quelli che hanno più esperienza, di poter trattare diciamo delle tematiche su queste formazioni culturali. In grandi linee penso che, se non ho dimenticato nulla, il fratello Scise ha spiegato la sua esperienza. Nel frattempo la sorella, diciamo, Fatima è arrivata, e Angela penso dovrebbe spiegarci anche il progetto di ANSAR, di cui tratteremo anche per l'ultima parte. Vi ridò la parola, sorella Bintu. MashaAllah, thank you so much once more, Bai Dembaja, for those wonderful words in Italian. I'm going to now turn the floor. We are almost arriving to the end of our platform, and wallahi, Allah is our witness that this is one of the most beautiful platforms I've seen in such a long time, discussing this beautiful topic, mashallah. And I hope that the Daira Ansar will help us really come back again so that we can discuss the follow-ups of how these insights have affected on the ground as we go back to our various communities, mashallah. So what I would like to do now is that I would like to turn to Professor Morlum. And Professor Morlum, real quick, this will be kind of like a twofold question, which is one of them that will have to address the question about the Sheikh's and again, I still need to flip back to Wolof, because I just realized that he does not speak English. So this intervention will be in Wolof, and we'll come back and bring the English version real quick. So I'm going to go ahead and motourle rek ci ki nga xamanteni moy professeur Morlum, machallah, comme ni ma koy waxe rek professeur Morlum, ma ngi jéggalu nak ma ngi wax ak yow ci anglais, fatani wolof la wara wax ak yow, waye des fois échange bi mom mo koy indi non rek, ma ngi jéggalu. Comme ni ma ko waxe rek ñu ngi jëm légui ci li nga xamanteni moy njeexatalu forum bi. Liñ fi indi nak nek lu am solo lo xamanteni li ñuy wax li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, waaye dañ ko ciy jéem a xajal rek inshallah. Ma war a ñëw nag ci njeexital bi, question wu njeexital bi moom laa lay jox ni. Ginnaaw loolu dinaa jox opportunité ku nekk rek mu joxe mot de la fin am inshallah, mu nekk ci lu gàtt. Mais yow mu jël question bi may ñëw ak yow dama koy def ci ñaari pàcc.
pàcc bu njëkk bi mooy ginnaaw boo déggee li ñu wax fii yëpp ana lan nga ñuy mën a dolli ci li nga xamante ni moom la ñu gis te moo fi génn ci waxtaan wi muy que ne kat taalibe yi soxla nañu cheikh yi di gën a présent ci seen dundu de tous les jours waaye tamit taalibe yi soxla nañ ku leen jàppale ci ana yoon yi nga xamante ne war nañ koo mën a def ba ñàkk bi ñu ñàkk gis seen cheikh bañ a jox ay jeexital yoo xamante ni da leen di gàllankoor ci dox bi ñuy dox jëm ci yàlla loo ci mën a indi ci ay leeral rek dinañ ko sante yàlla subhanahu wa taala waaye tamit ginnaaw loolu bëgg naa nga ñëw ak ñun ci li nga xamante ni ki ni version arabe bi dañ cee liggéeyoo muy programme ANSAR ak nan la tëddee ak yan projet la ANSAR am ginnaaw bu mu yombalalee nit ñi ci ñuy gën di leerlu ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak ci seen diine incha allah kon nga ñëw ci première partie bi rek après ñu dellu si waat ci deuxième partie bi ci lu gàtt incha allah ndax xam naa ne temps bi xaw nañu tënk. waaw jërëjëf soxna Bintou jërëjëf intervenant yi fi nekk yëpp vraiment panel si surtout Mohamed Cissé Oustaz Mohamed Cissé il a beaucoup développé sur le thème en plus leeral na lu yaatu loo xam ne c'est pas la peine de ci revenir donc pour répondre à votre question te mooy ñun problème bi nu am tasawuf le soufisme problème bi mu am nekkatul problème mu talibé donc parce que on a beaucoup de talibés te talibé dem aussi dañu rester leur coin di xaar ku leen guider donc kon ñun amuñu problème mu talibé mais problème bi nu am bi tasawuf am mooy problème cheikh c'est-à-dire que il faut que ñu définir qui est le cheikh ak ki nga xamante ne si moom moo war a mën a yóbbu talibé bi te loolu wax naa la alxuraan leer bari oui maa ngi jégalu xam naa boo mënoon wax tuuti français rek parce que temps bi daf ñu tënk nga xam ni suñu mbokk yi nekk Côte d'Ivoire dinañu mën a comprendre directement duñ ko am di ko traduire ñu dimbali c'est possible c'est un peu difficile mais pour me gérer en français si c'est en arabe bon c'est bien parce que c'est bon d'accord on va essayer de pour mettre au parfum nos frères ivoiriens. Après, tu pourras faire la traduction, monsieur Demba Dia, Inch'Allah. C'est bon, d'accord. Je vais essayer de faire une traduction synthétique alors. Voilà, merci. Allez-y, comme nous c'est mort. Rapidement. Donc, difficile. Oui, je vous écoute. Voilà, d'accord. Pour rapidement, pour gagner du temps, c'est que pour l'air que ni, tasawuf dañoo am problème ci le problème cheikh. Problème cheikh mooy dañu les enseignements du Coran ou bien les enseignements du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, en même temps aussi les enseignements du cheikh, les fondateurs des tariqa. Donc comme Serigne Touba ñu mu définir Serigne ni nii la Serigne mel boo xoolee Serigne Touba dafa concentré 98% ci li mu wax ci diggante Serigne ak talibé ci Serigne la ko jëmale. Donc kon ñun foofu la amagum problème boo xoolee Serigne expliqué ni am na ñeenti façon Serigne yu am mooy bi muy wax ni daaluna ala dunya am na Serigne boo xamante si àdduna rek la lay won donc boo ko xoolee àdduna ngay xemmeem ci moom parce que li muy sol li muy dëkk li muy bëgg li lay jëmale donc toujours ci ay matériel la lay won. beneen bi mooy daaluna ala ibada am na Serigne boo xamante si ci comment ni ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala foofu la lay jëmale da lay julloo da lay woorloo da lay zikarloo day toj sa xol da lay génnee rëy ci yow day génnee kiñaan ci yow day génnee yu bëri ci ay jikko yu bon ci yow. beneen bi mooy daaluna ala ilm Serigne boo xam ne da lay jàngal moom yitteeluwul pour éduquer la mais da lay transmettre le savoir. ak beneen boo xam ne dalluna ala allahi tabaraka wa taala moom li ko yitteel mooy àggale na ci suñu borom subhanahu wa taala mën na bañ a jàng mën na bañ a xam sharia lu ci bari mais moom li ko yitteel mooy mu wan la borom bi subhanahu wa taala. donc boo xoolee yu mel noonu yëpp la Serigne Touba dafa amoon vision bu sore ci loolu moo tax am na benn jour mus na toog ak sëñ Maxtaar Bintaloo di waxtaan ak moom ni ko jamono dina ñëw nga gis mbooloo mu bari ànd topp benn nit di xelu jëm safara te kenn mënu leen a téye. lenn mu ni sax sëñ Matar Bintaloo li gën a yéeme ci mbir moomu nag mooy ñooñu boo leen laajee dañuy wax ni ci man lan aju man Serigne Touba te nee na dara mënu leen a tere nag àgg
bu dul danoo wëlbatikuwaat xool samay mbind ak samay njàngale ci ki ñu war a topp nu mu war a mel daal di yëkkati baaraamam nag daal di wax ni jàng benn aaya wa ma kuntu muttaxizil mudillina aduda maanaam ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yonent bi moo ko waxoon wala boog yàlla moo ko wax ci alquran karim làmmañu nit ni ñi nga xamante ne si ñoo réer pour jàpp ni mukk ni man lañ toppoon donc kon ñoom dañoo toppoon seen bànneexu bopp donc kon foofu ni ñu koy déggee mooy toujours ñun lii sunu li njëriñu forum bi gis naa ne forum bi am na njëriñ bu mag a mag a mag a mag boo xam ne bu ko gën a yaatal alors que dinañu dimbali taalibe yi dinañ dimbali ki bëgg a sóobu àgg ci yoonu Serigne Touba parce que chaque fois damay wax ni Serigne Touba dañ ko présenté mal c'est-à-dire que ni ñu présenté Serigne Touba baaxul Serigne Touba ni ñu ko présenté beaucoup ak moom ni mu présenté boppam moi j'ai fait beaucoup des pays surtout en Arabie Saoudite daaw ci forum bi mu saa ko expliqué toog ko ak benn borom xam-xam bu mag boo xamante ne si il est le imam de la grande mosquée bu xaram bi di ko expliqué ci Serigne Touba mais information yi am ci Serigne Touba c'était information mauvaise alors que li tax mu am ko mooy présentation bi ñu ko jox ci Serigne bi ak jàngaleem Serigne bi ñu ko joxee baaxul donc ñun ñu am devoir pour leeral lan mooy ab Serigne donc Serigne bi Serigne Touba leeraloon na li mu war a mel lépp nga xamante ne ci ay jikko nii la war a mel nii la war a mel mais benn bi mooy war naa nekk koo xamante ni ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mooy comme ni ko Mouhamed Cissé waxee léegi Serigne la boo xamante ne si dafay nekk ku muqtafiyan bi asari rasul sallallahu alayhi wa sallam. macha allah mooy day nekk koo xam ne day topp sharia waaw bi may jeexalee tuuti rek mooy pour wax nga loolu mooy Serigne Touba képp ku génnee ci sunna sharia mooy xamoo ko Serigne Touba parce que ki taxaw wax ni lil Mustafa nawaytu may jëdd sunnatul gharra pare waxaan ni diinun si waa islahi bi laa yaxmadu andal ilahi diinu jëdd ba kooku mënoo koo génnee ci cadre topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc forum bi maa ngi remercier bu baax waa daayira ANSAR ci taxawaay bi nga xamante ne si taxawee nañ ko ci nii pour leeral les enseignements du Cheikhoul Khadim et les enseignements du Coran les enseignements du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam pour définir qui est le cheikh et qui est le talibé merci beaucoup madame ñu ngi lay remercier bu baax di remercier tam aussi asalaamaaleykum waaw sëñ Mor xam naa yow doo mën a dem ndax dañ lay teewaat ndax soxna Fatima thème bi mu bëgg a affronter jëm ci projet ANSAR bi du ñàkk dinañ ci laaj sa kaddu may xamal ni soxna Bintu ni tam sëñ Moustapha Diatara mi ngi waaj a dugg ci biir ndax it fas yéene na joxe contribution am ñu ngi koy xaar saa su duggee rek incha allah dinañ ko taataan vraiment ñu ngi koy dalal di xaar mu dugg ndax mi ngi doon essayer problème technique la am cher frère ivoirien comme vous l'avez entendu monsieur il professeur Morloum a affronté le problème les problématiques du tasawuf parce qu'il dit que les adeptes du tasawuf ont un problème de cheikh et Serigne Touba nous a donné les caractéristiques qu'un cheikh doit avoir parce qu'il y a quatre types de cheikh qui existent dans le monde. Le cheikh que tu suis parce que il te fait avoir les facilités de la vie, tu le suis parce qu'il a le buzz, il a tout ce que la vie actuelle renferme. Il y a un autre cheikh aussi qui t'enseigne les pratiques religieuses, comment suivre la sunna, comment connaître le Coran. Il y a aussi un autre cheikh qui ne fait que t'enseigner la connaissance, c'est-à-dire le kham-kham. Et le dernier, c'est le cheikh qui t'enseigne la voie pour arriver vers Dieu. Ça, ce sont les quatre types de cheikh. Et il dit que il y avait un moment où Khadim Rassoul parlait avec Matar Bint Lo et il lui citait un exemple et il lui disait que nous arriverons à une époque où vous verrez une grande masse de personnes qui se disent de s'identifier à mon nom avec un guide et une grande foule, mais qui se dirige vers l'enfer. Parce que cet ensemble de personnes-là ne suit rien de mes enseignements. Et il dit que Serigne Touba, les qualités d'un cheikh,
à travers Serigne Touba, c'est l'islam. Parce que qui connaît Serigne Touba, c'est combien il s'est représenté, il s'est mis à suivre les traces du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Moi qui ai eu l'opportunité de voyager partout dans le monde, j'ai été en Arabie Saoudite où j'ai eu la chance d'échanger avec un imam de la mosquée de Makkah, et il avait des informations complètement erronées sur Cheikh Ahmadou Bamba. Cela est dû parce que beaucoup de personnes véhiculent mal le message de Cheikh Ahmadou Bamba. Et nous avons, les mourides de la diaspora, le devoir et la responsabilité de faire en sorte que qui va à s'informer dans le mouridisme trouve les informations justes. Et cela, on peut le faire à travers les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. En grosso modo, je pense que c'est cela que M. Loum a voulu dire. Je redonne la parole à notre sœur Bintou, parce que le temps est en train de nous coincer pour essayer de donner la parole à la sœur Fatima. Mashallah, mashallah, well done, and well said, brother Baidemba Jah, who gave us a synopsis of the intervention of Professor Morlum in regards to what has been discussed thus far, mainly the 2 points that was raised by our two brothers from Ivory Coast, Imam Dauda Bakayoko and Serigne Mohamed Sise, mashallah. Professor Morlum said that one of the issues that we have really is that in general, the Sufi path, the path of Al-Tasawwuf has a great challenge in finding enough sheikhs that will be able to help guide the seekers as people are storming and coming in great numbers into this great path of Al-Tasawwuf, mashallah. He said that we should remember that there are 3 types of sheikhs that are required as we are journeying towards getting closer to Allah. As he said earlier, he said that the sheikh that is meant to educate you, to install proper beneficial knowledge into the talib, the disciple, but also the sheikh that is meant to help us in building our character, in erasing those faulty manners, those faulty characters, faulty behaviors that we have, but also another sheikh that is supposed to help us and accompany us as we get closer to Allah subhanahu wa ta'ala. He said that unfortunately, because we are lacking proper access to all of those sheikhs, it has been very difficult for the disciples to be able to properly walk and be successful in this path of Al-Muridiyya, mashallah. And he said we should also remember those famous words of Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul as he was discussing with Matar Bintulo, and what Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul did mention to Serigne Matar Bintulo was that there will be a time where a group of people will flock towards me. They will borrow my name and they will be claiming to be my followers, yet their destination will be the hellfire. Because when you look upon them, you don't see anything that resembles the Sunnah. You will not see anything that resembles the Sharia, mashallah. So that goes to say that Sheikh Ahmad Bamba's teaching is nothing other than the Sharia, it's nothing other than the Sunnah. Serigne, our Professor Morlo went on to share with us that there lies the problem, really. He says that this the greatest challenge we have in this path is the fact that we are not conscious of the way that we transmit the message, especially to other countries, mashallah. He said that he was fortunate enough to travel around the world, and one of the greatest examples he can give us is that when he went to Saudi Arabia and he spoke to the Arabs about Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, he was able to realize that
they had a very faulty understanding, a very misleading understanding of who Sheikh Ahmadu Bamba Khadimur Rasul was, and because of the lack of proper communication that happened, and the fact that we failed to properly convey the teachings of Sheikh Ahmadu Bamba Khadimur Rasul. And the better we can convey those teachings, the better we can help people understand that Sheikh Ahmadu Bamba's teaching is nothing other than the Sunnah and the Quran, mashallah. So without further ado, we would like to welcome our sister Fatima, who will join us now. And before we allow Sister Fatima to tell us about the ANSAR project, we will give her a few minutes to introduce herself. I do believe, Sister Fatima, you speak English, correct? No, okay. So what we'll do, is that Italian? Italiano, c'est bon, ou français? Oh, that's good. So we can do Italiano. No parlo italiano, pero I have my brother here that can help. Sorella Fatima, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allora vi facciamo parlare in italiano e io mi occuperò della traduzione in Wolof o in francese. Ok? Grazie. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sono qui per intanto portarvi i ringraziamenti da parte del nostro Journee Interim by Gay, che ringrazia tutte le persone che hanno reso disponibile queste 3 giornate di forum, seconda edizione, forum internazionale per la diaspora Murid. È stato un lavoro grande, incredibile, impegnativo sia per chi ha partecipato in prima persona, sia per tutte le persone che hanno lavorato dietro le quinte. Davvero è stata un'occasione grande per accorciare le distanze e davvero cercare la conoscenza nel nome dell'Islam e del muridismo, quindi grazie di cuore. A questo proposito vi vorrei spiegare, raccontare di un progetto che la Daira ANSAR ha scritto, appunto molto importante nell'ottica dell'incontro reciproco tra le culture e appunto sul fatto di abbattere queste distanze. Vi premetto che il 12 luglio, lunedì 12 luglio, una delegazione della Daira ANSAR a Touba ha spiegato questo progetto al nostro Califfo generale Selim Muntaka, che lo ha apprezzato moltissimo. Ha pregato perché questo progetto si possa realizzare e ha dato il suo ndigel, ovvero ha chiesto alla Daira ANSAR di collaborare con la Daira Hizb ut-Tarqiyyah e lavorare con la Daira Hizb ut-Tarqiyyah per la realizzazione di questo progetto. Allora, di che cosa si tratta? Ci sono 5 punti fondamentali. Il primo punto del progetto è donare la possibilità a una sorella o più sorelle o fratelli tornati all'Islam che desiderano studiare, di poterlo fare per un periodo in un paese islamico, che sia il Senegal o un altro paese che vive il sufismo. L'intento sarebbe che al loro ritorno queste persone lavorino per i convertiti appartenenti al proprio paese di origine. Ovviamente io parlo per l'Italia, ma sappiamo che la Daira ANSAR arriva in molti altri paesi. Questo rappresenterà un anello di congiunzione tra la propria cultura di origine e la religione. Inoltre permetterà di condividere gli insegnamenti appresi in modo efficace con i propri connazionali. La stessa possibilità verrà data a una bambina o un bambino desideroso di studiare, la cui famiglia non ha i mezzi per poterlo aiutare. Gli organizzatori valuteranno i criteri con cui scegliere il borsista.
tra cui sicuramente la condizione economica di partenza, l'impegno e la determinazione nello studio. Il secondo punto è fare la traduzione in diverse lingue di alcune opere di Sheikh Ahmadou Bamba, prestando sempre molta attenzione alle traduzioni affinché siano le più accurate possibili e fare in modo che le edizioni tradotte possano diffondersi, arrivando per esempio nelle librerie e nelle biblioteche. 3. Dare la possibilità ad un sapiente murid di seguire un corso di lingua del paese partecipante che gli permetta successivamente di tenere le conferenze anche in questa lingua e di fare la traduzione del sermone del venerdì. Allo stesso tempo dare la possibilità ad un membro che abbia completato lo studio coranico di studiare il fiqh in Senegal o un altro paese islamico aderente al sufismo per poter essere anch'egli un futuro insegnante al suo ritorno. Il quarto punto, creare un centro culturale islamico contenente una dara in Senegal, dove viene favorito anche lo studio dell'italiano e l'educazione islamica. E il quinto punto è creare un sito internet per insegnare l'Islam in diverse lingue. Ovviamente questo è un progetto ambizioso che ha delle necessità. Quindi una delle possibilità che permetterebbero di realizzare questo progetto è che almeno 1000 murid si incarichino di versare un contributo economico mensile di 2 euro. Quindi diciamo più siamo a sostenere questo progetto e davvero più diventa anche molto accessibile e bassa la quota economica che può servire appunto per sostenere questo progetto. La Daira avrebbe anche il desiderio di fare un ziyara ogni anno a Serigne Muntaga Mbacké, Calif di Sheikh Ahmadou Bamba. Ecco, questo è il progetto. Mashallah, sorella Fatima. Si mi permettete, je vais essayer de faire une synthèse très brève parce que nous avons, entre autres, notre cher Serigne Moustapha Diatara qui attend, donc on va essayer après de l'introduire, Inch'Allah. Chers frères et sœurs, la Daïra ANSAR vous remercie vraiment de la participation de tous ceux qui ont participé de loin ou de près. Et au deuxième forum, vraiment, nous le remercions. Ce soir, nous voulons partager avec vous le projet que Daïra ANSAR a eu le ndigal d'amener et de promouvoir. Il y a eu quelque temps, la Daïra a eu à faire une rencontre avec le Khalif général Serigne Mountakha Mbacké, Yal na fi yàgg te wér, occasion à laquelle nous avons eu à partager et nous l'avons informé de notre souhait de faire un projet. Et quand il a lu ce projet-là, il nous a donné le ndigal de le mettre à terme. Et il nous a recommandé de travailler en étroite collaboration avec la Daïra Hizb ut-Tarqiyyah. Et ce projet se scinde en 5 points. Le premier point est de faire en sorte pour créer une possibilité de donner des bourses d'études aux sœurs et aux frères convertis à l'islam, de pouvoir aller dans un pays où le soufisme est pratiqué pour pouvoir étudier et connaître la voie du soufisme. Donc le deuxième point, c'est de faire en sorte que de faire une traduction en diverses langues, les œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba, pour faire en sorte que ça soit plus accessible dans les bibliothèques de tout le monde, à travers tout le monde. Le troisième point, c'est de donner la possibilité aux cheikhs de pouvoir suivre des cours, par exemple, dans un pays où ils opèrent, par exemple. Comme vous le savez, il y a beaucoup de
cheikhs, par exemple, qui viennent en Italie ou qui vont, par exemple, en Allemagne ou bien en Amérique, mais ils ne parlent pas la langue, ou bien même qui habitent là-bas et qui n'arrivent pas à professer dans cette langue-là pour pouvoir communiquer le message vrai de Cheikh Ahmadou, le vrai message de Cheikh Ahmadou Bamba. Et nous leur donnons la possibilité de pouvoir suivre des études de langue approfondies pour pouvoir exercer dans ces pays-là. Et même peut-être tenir des khutbas s'ils exercent, par exemple, les métiers d'imam à travers les langues de ce pays-là. Le 4e point, c'est de créer un centre culturel islamique où il y aura des daras, par exemple des écoles au Sénégal, où on va favoriser, par exemple, l'étude, l'insertion des talibés qui viennent à l'extérieur. Le 5e point, c'est de créer un site internet pour enseigner l'islam à travers beaucoup de langues. Et ce projet-là est peut-être soutenu à travers un préfinancement, parce que nous imaginons, par exemple, qu'il suffit au minimum d'avoir, par exemple, 1000 mourides qui souscrivent ce projet et donnent, par exemple, 2 € chaque mois, et ce projet peut être soutenu. Et nous espérons, nous imaginons qu'il dépasse vraiment les milliers de mourides, mais nous pensons que à travers au minimum, si 1000 mourides se souscrivent et donnent chaque mois 2 €, ce projet peut bien commencer. Et nous appelons vraiment et nous pensons à travers ce panel-là de pouvoir vraiment commencer à mettre les premiers piliers, que tout le monde s'y mette pour pouvoir donner une grande opportunité à ce ndigal que le Khalif nous a donné. Vraiment, je pense que ces paroles synthétiques le message de Fatima. Donc, je redonne la parole à la sœur Binta pour pouvoir introduire peut-être Serigne Moustapha Diatara s'il est là. Sokhna Binta, je vous redonne la parole. Machallah, merci beaucoup, monsieur Serigne Baye Demba Dia, pour ces mots en italien. Très rapidement, je vais faire la traduction en anglais de l'intervention de la sœur Fatima qui nous joint de l'Italie, Machallah. Serigne Moustapha Diatara est en ligne. Très rapidement, on va prendre Serigne Moustapha Diatara, lui donner nos mots de bienvenue, et on va revenir avec professeur Djibi Diagne après l'intervention de Serigne Moustapha Diatara, Inch'Allah. Donc, thank you so much for the very important words of our sister Fatima, mashallah, who's joining us from Italy and came with great news as far as the work that is being done actually at this time by the Daira ANSAR, mashallah. Sokhna Fatima really came to share the good news for us of their last trip, where the last visit of the Daira ANSAR to the General Khalif, mashallah, Serigne Muntaha, may Allah grant him long life, inshallah. And according to Sister Fatima, that trip was very encouraging. That trip really left the organization very invigorated and left the organization really ready to reach greater milestones when it comes to the khidmah that they are currently doing, mashallah. And because of that, the Daira ANSAR of Italy have placed in line various projects that they would like to achieve, all under the ndiggle of the General Khalid, who gave them, who referred them to the famous brotherhood, the famous Daira of Hizb ut-Tarqiyyah, so that they can join in the work that they are currently doing, mashallah, which
is very telling, mashallah, because the Daira Hizb Tarqiyyah is an example of really of the khidmah around the world. And to have the Daira Ansar join into that work is absolutely impressive, mashallah. So some of the key points that was mentioned by Sister Fatima is that one of the goals for the Daira Ansar now is to create a scholarship program that will allow the new members of our Murid path that are non-Senegalese to travel to Touba and be able to receive proper education, just what Professor Lum was saying, be able to be in the vicinity of those three types of sheikhs: character building, knowledge seeking, and also learn the pathways into reaching Allah, mashallah. So that scholarship will be geared towards those new reverts and new murids, mashallah. Another goal and project is also to establish a traduction and translation system that will make it easy and grant us easy access to the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. This is a great point where Professor Djibi Diagne, who is a scholar in that field, will be very helpful at. And the third project will be to establish a training program for the sheikhs to be able to effectively communicate with the murids of the diaspora. Mashallah, mashallah. And the fourth project will be to create an Islamic cultural center in Senegal, where the focus will be to create an environment where cultural immersion will be available for those students, those Senegalese students, so that they will be better prepared and they will be equipped to speak the major languages of the world, effectively communicate with all the murids around the diaspora, so that they can travel out and be able to authentically share the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. And lastly, the project of Al-Ansar is to create an online platform that will serve as a link for the various communities around the Murid diaspora, mashallah. And for that, in that effect, Sister Fatima is calling all the Muslims around the world to participate in this project. You can always reach out to ANSAR Italy online, on Facebook, on various social media, mashallah. And hopefully we'll be able to get the information before the end of this platform. So real quick, I'm gonna have to shift back and welcome Serigne Moustapha Diatara, a great guest that we have here, one that is definitely needed in conversations such as this one, as he is the caretaker. He is the one that is really looking after the library, I believe. He's the conservator for the library of Touba, Dar-e Kamir, mashallah. What a wonderful man to have here. I'm not able to see him on the screen, but I'm hoping that we will be able to have him join us shortly, or if he can hear us. So let me switch real quick in Wolof. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ñu fas yéene dalal Serigne Moustapha Diatara, moom mi nga xamante ni ki ni moom la ñu dénk mu nekk Daaray Kamir, mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla kontaan nañ loolu, bég nañ loolu ci di bokk ak moom forum bi, ndax kat ay kàddoom dina doon loo xamante ni lu am solo la ci waxtaan bi ñu def ni ak yan liggéey la waa Daaray Kamir am ngir jàppale ñu ba liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mën a tasaaroo ci àdduna wëlngal képp, ci ànd ko nag ak ay maanaam njàngale bu wóor a wóor inshallah. Kon ñu dalal Serigne Moustapha Diatara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna si ñu ngi déglu bu baax. Macha allah kontaan nañ lool ci dalal la. Wallaay ñu ngi jégalu ci tardement bi nag. Alhamdulillah. Ndax nekkoon ci ay ité waajal ak interview yi ñuy defal journaliste yi ñëw fii. Loolu moo tax ba léegi sax mu xaw a tardé waaye ma ne la balay forom bee jeex moom bon comme diggé woon naa ko. Ndeysaan. Bu doon kii ma feeñ rek ba nga xam ne wane sama yéene. am na solo jërëjëf. kontaan nañ nag lool ci li nga xam ne mooy forom bii ngeen def. ndax lu mel nii dafa nekk lu am solo. ndax man ñëw naa Europe googu ba tey ànd ak Serigne Moursala
réew yu bari ñëw naa fi ba tey foofu ci Italie te lii sëriñ bi bëggoon rek moom booba moo di ñu fexe ba ñi nga xam ne ay taalibe lañu moo xam ñi nga xam ne ay tubaab lañu te dëkk foofu moo xam sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu fexe ba jàngal leen ba ñu xam l'islam fexe ba jàngal leen ba ñu xam l'islam ndax bala ngaa nekk murit da ngay nekk jullit ba noppi te jullit itam boo ko nekkee da nga koy jàng xam waaw lé am li nga xam ne mooy recommandation yi nga xam ne moom l'islam laaj nga xam ko xam julli nuñ koy defee xam salawatul xamsi julli juróom yi xam koor xam joxe asaka xam nu ñuy demee Makka yooyu yëpp lenn lu ci nekk dañ la ko war a jàngal gannaaw boo gëmee yàlla ba noppi ba def shahada bi loolu nga war a jàng ba lenn lu ci nekk nga xam ko maîtriser ko bu baax ba nga xam ne yow ab julit nga bu wóor boo nekkee julit bu wóor ba noppi nag nga nekk door a nekk nag murit mu ne su ta nekk murit te nekkul julit mu ne su ta nekk murit te nekkuloo julit kon loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mourtala taxoon mu jóg di tasaare njàngaleem te loolu moom la Cheikh Khadim radiyallahu anhu moom la doon jàngale loolu rek la doon jàngale nu ñuy def ba nit ñi nekk ay julit yu wóor nu ñuy def ba julit yi gëm yàlla bu baax bañ ko bokkaaleeg dara yàlla képp wahdahu la sharika la gannaaw gi itam ñuy pratiquer seen diine ni nga xam ne ni la ko l'islam bëggee loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon liggéey loolu itam moom la jàngale loolu itam mooy li nga xam ne itam Cheikh Mourtala bi mu fi ñëw itam loolu la doon andil nit ñi pour ñu xam ko loolu nag bu fekkee tey da ngeen toog ba nga xam ne ñoo xam ne xëy na dëkkuñu Sénégal waaye foofu lañ duggee ci l'islam foofu lañ duggee itam ci mouridisme loolu dafa laaj ab liggéey bi mooy ñu jàppale leen ba nga xam ne dañuy fexe ba ñoom ñi fi nekk ñu jàppale leen ba ñu xam seen diine allo waaw ñu ngi lay dégg bu baax kay ñu xam seen diine xam gu wóor gis nañu itam sëñ Bay ñoom ñooñu ñu ngi ciy taxaw bu baax ak ñeneen ba nga xam ne ñoo ngi dégg bu baax parce que démb rek conférence bi ñu def fii ci Daare Kamil xam ngeen ne ci dañuy def ay conférence yoo xam ne bu ñuy jub màggal gi dañuy def ay conférence borom xam-xam yëpp léegi nii rek ñu ngi door a pare bu ëllëgee am na beneen programme bi dañ continuer dañ leen ko yónnee ba nga xam ne sax yéen da ngeen ko mën a siiwal ci internet yi léegi nag Daare Kamil bibliothèque Al Khadim bi ñu ko créé ak léegi mi ngi nekk 1977 sëñ Abdoul Ahad Mbacké bi nga xam ne mooy nekk ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba moo ko sos bi mu ko sosee itam daf ko fab def jox ko Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk waqf maanaam mu nekk loo xam ne du moomeelu kenn yoon wee ko moom yoonu murit moo ko moom lislaam bee ko moom jullit yee ko moom ñëpp ko bokk ku fi nekkal di nekk xalif général nag yaay ki nga xam ne yaa ko yilif waaye daal jullit yëpp ko moom amul sax ku dul murit murit ak ku dul murit même ñi dul jullit sax dañuy ñëw di ñëw fii di def ay recherche yoo xamante ne loolu moo leen itteel dañ leen di ubbil bunt yi bu ñëwee nuñ ko bëggee incha allah danañ ko mën a amee noonu loolu itam bëgg nañu ñi nga xam ne ñooy nekk foofu te ittiwoo ko ittiwoo bibliothèque bi ñuy jokkoo ak moom di jokkoo ak nun te ñu nit ñuy jokkoo ak ñoom parce que am nañu ay moyens yu bari yu mën a jokkoo ak yéen diggante di leen lépp lu ñu soxla ci wàllu xam-xam lépp lu ñu soxla ci wàllu téere lépp lu ñu soxla ci ay laaj yoo xam ne daf leen dañ ko bëgg xam ñu di leen ko defal loolu bët bu set ñu ngi koy def ci France ñu ngi koy def Amérique ñu ngi koy def ci ay dëkk yu bare bari ci àdduna si loolu nag moo tax bi ñu diggee forum bi ñu bëgg leen a xamal bibliothèque bi pour ngeen xam ne man ci sama bopp heure bu nekk disponible na heure boo xamante ne am na bis boo xamante ne ñuy def question ak réponse nga xam ne lu waay di laaj rek lu mën a doon rek boo ko laajee dinañ la tontu waaw dañ lay wax heure bi ñu lay war a tontu ak li ñu lay tontu ak loolu lu mu mën a doon ci wàllu xam-xam téere yi nga xam ne itam moo fi nekk am na ci yoo xam ne français lañ ko bind léegi traduire nañ téere yu bari
français ñi ngi jéem a commencé traduire ci yeneen langue waaye yaatoogul nag comme nit français bi yaatoo français daal moo gën a yaatu ci lépp loo xam ne xam-xamu diine la moom muy lu mel ni masalikul jinaan lu mel ni ci tasawuf lu mel ni tasawuf di sixaar ci fiq ci wàllu jaamu yàlla lu mel ni naaju xadaayal xaaj ci wàllu jikko ak moral ci Sëñ Tuubaa bind loolu yëpp traduire nañ ko ci français bi am na ñu ci tàmbalee traduire ci anglais am na ci ñu tàmbalee traduire waaye nag lu ñuy door a commencé la dañ ko door a commencé kon loolu bëggoon nañ leen ci jox information bu fekkee am ngeen ci loo xamante ne yéen soxla ngeen ko te bëgg koo laaj ñoo itam lu ngeen ci laaj dañ leen ci tontu incha allahu taala waaw moom daal ubbil nañ leen buntu bibliothèque bi daari kamil ubbil nañ leen ko ci képp koo xam ne ittewoo ko wala nga ajowoo ko ndax julit yëpp la fi nekkal waaye particulièrement taalibe yi bu ñu yaakaar ne itam nag dañ fay def rek bindu maanaam lu aju ci murid rek déedéet lépp luy xam-xam am na fi lépp luy xam-xamu diine ñu di ko jàng am na ci biir bibliothèque am na yeneen yu nga xam ne sax du xam-xamu diine wàllu médecine am na fi wàllu science am na fi wàllu agriculture am na fi ñu koy jàngee dem nañ ba téere yu nga xam ne day jàngale sax jigéen nu muy toggee ci waayam sax téere yooyu am na fi yàlla loolu de am na solo dara loo xam ne loolu sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo ko liggéey bu am solo la boo xam ne def na ko te da koo def rek ngir jox ko jullit yi nekk ci àdduna si yëpp rawatina ñi nga xam ne ay taalibe lañu loolu nag loo xam ne ku ci bëgg a profité ku mën doon amoo looy fay amoo luñ lay laaj amoo xaalis buñ lay laaj amoo dara lu ñuy laaj daal mooy ki nga xam ne daal yëf yi ñor na ko mu bëgg a yokk xam-xamam ñun ñu ngi taxaw temm ci fas yéene képp koo xam ne loolu sa itte la rek ñu taxawul la ci jëriñ la ci kem suñu kattan waaw incha allah loolu mooy li nga xam ne daal bëggoon naa leen koo wax ay suñu bokk yi nga xamante ne ñoo nekk ay julit ba noppi di nekk nit ñu weex te bokk ci seen mbooloo yooyu ñoom itam ngeen xamal leen ko jox leen numéro yi ku toog ba am soxla rek mën nañ laa jox numéro boo xam ne da ngay mën a jokkoo saa bu la neex. numéro boobu est-ce que mën nañ ko am léegi wala dafay doon loo xamante ni par référence la. mën ngeen ko am léegi. waaw 77. 558. 48. 57. donc kon numéro bii nii day nekk loo xamante ni kuy làkk wolof français wala yeneen làkk dina ci mën a woote wala yan langue rek lañ ci mën a woote. en tout cas mën nañ ci woote français ak wolof en attendant. ok incha allah. français bi ak wolof wala bu fekkee dafa bëgg a wax ci beneen langue am na ñeneen ñu fi nekk woote ñu wax leen ñooñu ñi ko dégg ñu mën koo traduire. macha allah am na solo loolu je pense que ni vraiment sa intervention dinañu dimbale ci réponse yi nga xamante ni war nañ koo mën a indi ci li fi taalibe àdduna wërngal képp indi mu jëm ci wàllu lan moom mooy solution yi ñu mën a indi ci vraiment vide bi nga xamante ni am na ci njàngaleem Sëñ Tuuba ak ni mu war a yegsee ci diaspora bi macha allah ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax waaye Serigne Moustapha Diatara bëggoon nañ la laaj rek très rapidement ndax daaray kaamil li nga xamante ni moo fa nekk en tant que collection bi nga xamante ni moom moo fa nekk bibliographie bi fa nekk est-ce que disponible na en ligne wala dafa nekk loo xamante ni ci physiquement rek lañ ko am. en attendant ci étape bi ñu toll moom physiquement lañ ko am. waaye ñi ngi tàmbali xam ne ñun ak waa université bu Bambey ak université bu Gaston Berger bu Saint-Louis commencé nañ nit étape beneen bi ci tegu ñu mën ko def ba nga xam ne da nga koy mën a jot comme ni ñu jotee ci yëpp nga xam ne téere boo soxla da nga ko mën a jot en ligne waaw waaye loolu nag dafa projet bu xaw a ambitieux la. dafa laaj ay dafa laaj frais yu bare bari laaj alal ju bare bari joo xam ne doonut loo xam ne dafay gaaw rek ñu daal koy mën a def noonu. waaw ba turu téere yi daal nga xam ne moom téere bu nekk ni mu tudd
ak kiyam mën nga koo am sunu boo jàppee sunu am nañu internet. am nañu site internet. Daara Kamil am na site internet boo xamante ne boo ko jàppee boo ko kii da nga mën a xam yu bëree bëri foofu renseignement yu bëri def nañ ci itam ay njëriñ yu am solo yoo xam ne ci biir dafay door a pare waaye ñu ngi commencé di ko jéem a waaw ko jéem a defar ba nga xam ne langue yëpp lañ ciy def ñëpp danañ ko mën di seetaan incha allah fu ñu mën a nekk dañ ci mën di jëriñu loolu ñu ngi ci. macha allah lu ama solo vraiment kontaan nañ loolu di bég ci di la am fi ci forum bi macha allah leneen li si topp xam naa ne moom mooy sama dernière question rek balaa may bàyyi jëwrin bàyyi Demba bu fekkee am na question yu mu war a indi balaa ñuy traduire liñ fi jot a wax ci anglais ak espagnol incha allah ak français incha allah ak italien ak français du moins macha allah waaye sëñ Moustapha Diatara ma bëggoon laajte rek thème bi ñu doon waxtaanee tey muy lan moom mooy cheikh ana lan mooy melokaanu taalibe ana lan mooy relation bi war a am ci ñoom tey jii nii ku ñëwoon daaray Kaamil ba bëgg cee am ay gëstu est-ce que am nga yenn tegtal yoo leen mën a jox ci loolu. waaw loolu dafa nekk lu am solo maanaam ndax ñun lu gën a bari dañuy waxtaan ci nu taalibe di mel waaye li ñuy waxtaan ci nu ab sëriñ di mel bariwul ñu ko def te loolu nag bala ñoo waxtaan sax ci ni taalibe di mel dañoo war a waxtaan ci ab sëriñ ba noppi bañ xam critère ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko wax na lan wax na yooyu yëpp bind na ko lu ci nekk bind na ab sëriñ mooy kan nu ab sëriñ di mel yan critère lay am mën ko tuddee sëriñ taalibe bi itam yan critère lay am doon ñu mën koo tuddee taalibe yooyu yëpp benn bu ci nekk Sëriñ Tuubaa définir na ko bu temps bi yaatu woon dinañ ko mën a wax waaye dafa nekk loo xam ne loolu bu fekkee ne da ngaa nekk loolu problème la fi mu ne nii ci tarixa murid problème la ndax rawatina nag ñi mu gën a nekk seen problème mooy ñi ci door a dugg xëy na ñi ci juddoo yaroo ci xëy na moom am na luñ tàmm am na luñ miin ba noppi te sax nag lañ miin it bu fekkee wérut dañ ko war a fexe ba mu wér waaw lañ miin bu fekkente ne dañoo war a fexe ba loola ñu xam ko mu wér léegi murid Sëñ Tuubaa wax ne ni ab sëriñ di mel wax na it kuy même booy dugg ci yoonu murid sax ni nga ciy duggee sax wax na ko ci loo xam ne doo ba faral di dégg sax ñu di ko première obligation yi nga xam ne moo war ci ab murid te sëñ bi da ko bind bëgg nit ñi xam ko waaye liñ koy waxtaane ak nit ñi bariwul waaw liñ koy waxtaane ak nit ñi parce que lu ëpp ci li ñuy waxtaane ñaare day doon loo xam ne rek mooy liñ daan wax rek nga xam ne saa su gàmm goo dem màggal goo dem mbooloo moo dem loola nga déggoon ren bu déwee ne moom ngay déggaat bu déwee jégee moom ngay déggaat waaw danañu répété yu bari yoo xam ne ay répétition la yoo xam ne wax dëgg yàlla baax na ndax répétition moom ci njàng la bokk waaye nag nañu bayit bay xamaat lu yees loo xam ne amal na nit ñi waaw loolu it baax na ci de kon Sëñ Tuubaa bi muy wax daf ne première obligation bi nga xam ne moo war ab murid première obligation la wax de awwalu waajibin alal muridi nga xam ne murid moom balaa nekk murid nee na lim war a njëkk a def mooy taxsilu zaadihi min a tawxid dafa war a dem jàng xam-xam bi ñuy wax tawxid unicité de Dieu maanaam yàlla nekkam jim nekk benn du ñaar du ñett du ñeent keneen du ko nekk mukk keneen ñaari yàlla du am ñett yàlla du am benn yàlla bi moo bind ñëpp mooy wërsëgal ñëpp mooy dundal ñëpp moo leen di rey moo leen di dundal moo nga dem ba jàng xam-xam boobu loolu Sëñ Tuubaa nee na li nga war a njëkk a def mooy jàng xam-xam boobu ba xam yàlla ba doo def shirk bi laa ndax boo xam xam-xam boobu rek da nga boo amul xam-xam boobu da nga def shirk doo ko yëg sax doo xam ne sax yaa ngi def shirk mu ne nag loolu mooy première obligation bi wa baadahu taxtilu ma yusaxihu bihi furud al ayni li nga war a ci tokki loolu deuxième étape bi boo noppee ci jàng tawhid ba xam yàlla li nga ci war a xam ay meloom meloy suñu borom yi war ci moom ak yi warul ci moom li jomb ci moom ak li jomb yooyu yëpp ay détails la yu gudd yoo xam ne téeréem bi muy tuddee Muwaahibul Quddus
moom ca la def téere boobu ca la jàngale loolu lépp mi ngi ci boot téere boobu boo jógee foofu mu ne nag nga dem jàng nag lii tax li ñuy wax fardu ayn mooy li nga xam ne kenn mënu koo defal kenn sa papa mënu la koo defal sa yaay mënu la koo defal sa sëriñ mënu la koo defal sa xarit mënu la koo defal jaamu yàlla gi nga xam ne farata la sa kenn mënu la koo defal moo tax ñu tuddee ko faratay jëmm ji maanaam nit ki képp moo ko mën a defal bopp kenn bu taxaw ñu ne la sa yaay daf lay jullil wala sa baay daf lay jullil wala sa maam daf lay jullil wala sa sëriñ da lay jullil déedéet julli moom ak salawaat yi moom yow rek yaa ko war a defal sa bopp ak ci noo ko mënee waaw waaye da nga ko def obligatoire la boo jàngee tawxiid ba noppi nag demal nga jàng fiq xam-xam bi lay jàngal nooy jamoo yàlla ba mu leer ba mu wér mooy furuudul ayn fal tantabi daan na nag man dama bëgg ngeen yeewu ci li may wax foofu loolu la mujj daf ne na ngeen yeewu nag na ngeen yeewu loolu mooy fa safaanu bu leen nelaw yeewu mooy safaanu nelaw wallahi bu fekkee dëgg la ñuy wax am na ñoo xam ne dañuy nelaw ba xaran te defe ne yeewu nañ doy na waar waaw dañuy nelaw ba xaran mu ne nag fal tantabi ay yé nga tegee ne yeewu te xam lii may wax waaw waaw kon mu ne ñaar yooyu bii moom ngay njëkkee muy tawxiid bi ci des moom ngay teg muy fiq te moo lay jàngal wàllu jaamu yàlla ci des yëpp waaw kon yooyu boo dikkee fii danañ leen fexe bañ amal leen yooyu bañ mën koo xam ba nga xam ne nit ki dana xam nu muy def ba nekk julit nan lay def ba nekk ab taalibe bu xamee yooyu ba noppi nag mu ne mu doon wuti nag ab sëriñ doora wuti nag ab sëriñ bu ko neexee doora wuti ab sëriñ kon bu ma la déggee Serigne Moustapha Diatara wax dëgg yàlla sant nañ yàlla bi ñu amee kàddu yi mu jóge ci yow ndax li ma dégg nga wax ko tey de dafa nekk loo xamante ni dafa tolloo loolu méngoo loolu ak li nga xamante ni mooy mébét yi waa daayira ANSAR am mooy balaa ñuy wan kenn liggéeyu Sëñ Touba ci maanaam anamu côté culturel bi nga xamante ni moom moo ci nekk ak côté identité bi ci nekk ñu ñu njëkk a tàmbalee ci fésal liggéey bi Serigne Touba indi ci settantal maanaam li nga xamante ni moom mooy sunna ak alquran ci tawxiid iman ihsan ak insaan boobu lu am solo la xam naa du ñàkk ne bis dinañ gën a mën a waxtaan ci yan yoon la Touba ANSAR daayira ANSAR mën a liggéey en collaboration ak daayira ak daaray Kaamir ndax yaakaar naa loolu mënta ñàkk wax dëgg yàlla pour mën a am ay sources sûres yoo xamante ne ñoom mën nañ ko recommander jàpp aussi ci projet de traduction bi bu fekkee ne lu mel noonu est-ce que am na collaboration boobu entre daayira ANSAR ak daaray Kaamir wala lu ñu war a def la ci kanam. waaw loolu dañuy def ñun ubbil nañ leen buntu boobu pour ñu def coopération boobu. ndax tey am na taalib yu nekk foofu sax commencé nañu am na ay téere lu mel ni Masaalikul Jinaan yónnee nañ ma ko am na benn mbokku taalibe boo xam ne mi ngi koy jéem a traduire waaye nag da ngeen di xam ne traduire dafa xaw a jafe. waaw ndax laaj na nag kii te traduire ñaari langue yëpp mu maîtriser. normalement wala boog mu am ñu ko jàppale ci loolu. ba mu xam parce que fànn bu nekk da nga caa war a parce que lu mel ni tey tasawuf dafa am ay istilahaat maanaam dafa am ay mots yoo xam ne ñëpp ko xam. laaj ñoo xam ne dañ koy xam am na ñoo xam ne itam mën nañu jàng sax arab mën nañu jàng arab maîtriser ko te duñ xam istilahaat yooyu te bu fekkee xamuloo ko rek mën nga koo jàngalee lu bokkut ak li nga xam ne dinañ ko war a def bu defee nit ñi déggee ko façon boo xamante ne boo léegi si biir ay critiques yu metti dañu ciy dikkal ndax am na ñoo xam ne dañuy traduire léeg-léeg itam bu waaw am ndax gis naa benn waay bu nga xam ne dafa traduire nasara baatu nasaraan comme sëñ bi da koy tudd lu bari ci ay mbindam dafay tudd baatu yahud juif di tudd baatu nasaraan loolu bari na trop tudd ci ay bayitam ci ay téere mais nit ñi dañuy dem traduire
nasara les blancs musiba la xanaa foofu day attaqué li ñu yokk ci diine ji te bokku ci waaw di ko attaqué wala bii bokku ci yàlla mi ngeen wax ne ñaar la wala ngeen wax ne ñett la wala ngeen ne Jésus yàlla la wala ndeyam wala nu mu tuddati mu wane ne lii yahud yi ko wax nekkuñ ci dëgg nasaraan yi ko wax itam loolu dëppawul ak li nga xam ne mooy li am nga xam ne diine li muy wax li muy discuter du nit waxut ak aw xeet waxut ak race waxut ak ku weex waxut ak ku ñuul parce que nasaraan nit ku ñuul mën naa nekk nasaraan bi nit ku ñuul mën na nekk nasaraan mooy bu gëmee bu fekkee ab catholique la nasara mooy rek ñi nga xam ne ñoo gëm diine chrétien yooyu loolu lay doon yahud moom diine la du caageen aw xeet du xeetu nit ab téere da cee wàcc ab yonent wàcc ci léegi nag sëñ bi buy wax ak ñooñu nga dem traduire ko ne les blancs nit ñu weex ñi yéen nit ñu weex ñi ngeen loolu mën na indi musiba mu nekk macha allah wallahi ndax ku weex ki nekk murid gis ko wala mooy ku weex ku nekk julit gis ne Cheikh Ahmadou Bamba la day attaqué nit ñu weex am na lu mën a jur lu bari loolu nag dama ciy joxe exemple rek kaw traduction yi ñu def ci ndànk bañu ko rek am xër rek am ci sa xër rek xaw a dégg ci langue bi tuuti dégg ci langue bi tuuti rek daal di tàmbali nag di firi rek di jox gaañi ñuy jàpp musiba moo xam ne yàlla noonu ci yàlla musal waaye mën na yàq lu bare bare kon nag loolu itam ñu buñ amee ñu maîtriser loolu ñu nekk fii ñoom foofu itam danañ mën di dimbalante ci daari kaamil parce que da ngeen di xam ne daari kaamil amul budget boo xam ne dañ naan dañuy tibb ci budget bi budget de fonctionnement boo xam ne ci li déedéet liñ fi liggéey lépp maanaam ay bokki taalibe yoo xam ne ñoo ñuy jàppale alhamdulilah rabbil alamin léegi ñu ngi ciy avancé bu baax parce que nag ñu ngi am ñoo xam ne itam ñu ngi ciy dugal seen loxo ba tabarakallahu léegi lu bare bari ñu ngi koy jéem di ko def donte moom ba tey jii bu doon téeméer ñeent fukk bi defaruñu. macha allah am na solo. jaawal yi informatisation maanaam informatiser bibliothèque bi yëpp comme ni bibliothèque yi mel ni fépp ci àdduna kooku def nañ ko ba pare ci loo xam ne yeneen université yi nekk fii ak spécialistes yi nekk ñii di ay talibé ñoo ku mel ni professeur Lamine Gueye bi nga xam ne moo nekkoon recteur université bu Gaston Berger ak beneen professeur bu ñuy wax professeur Nger di ko xam ne wàllu informatique ak yooyu lay jàngale ci foofu ñooñu jàpp nañ ci baax a baax ak madame Ndiaye ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla jàppale nañ ci ak ku mel ni professeur Mbuub mi nga xam ne moo nekkoon ci Hizbut Tarqiyyah kooku itam professeur la docteur la macha allah dañu ciy jàppale bu baax a baax waaw kon macha allah ci wax dëgg yàlla di ci jàpp noonu itam lañ bëgg képp koo xam ne am nga ci man-man rek boo nu signalé rek loolu moom danañ ci sawar lool. jërëjëf waaw am na solo lool Serigne Moustapha Diatara doon ki nga xamante ni moom moo jiite daaray Kaamir nekk fa conservateur bi macha allah mu indi ay leeral yu am solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye tamit di sant yàlla bu baax ci nii nga jëlee donte sa temps xat na nga bàyyi ñu xel wax dëgg yàlla ba ñëw teewe fii bu ko ñu bari defoon wax dëgg yàlla wéetaay bi murit yi di am ci diaspora bi dina wàññiku bu dee jeexul itam dina wàññiku bu baax a baax ñu ngi la ciy jaajëfal yal na yàlla fay la yow Serigne Moustapha Diatara jërëjëf waay am na lu ma leen di dénk tuuti rek waaw mooy daal na ngeen xam ne yoon bi ngeen bëgg a jaar nii yombul bu yomb de moom ndax bari dañoo am lu ñu yàgg a xam te nit doomu aadama moom li mu xamoon rek lay bëgg a xam lu yees kooku loo ko indil mu jàpp ne lu yees la loolu day boo wutul sax du ko nangu boo gisee ci alxuraan lu ci bari loolu da ciy am ñun daal di lañ fekkoon di lañ xamoon di resu inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala azari muqtadun ñun daal li ñu xamoon démb ak suñu maam ak suñu bàyyi loolu lañ xam ci loolu itam moom la ñuy copier ci la ñuy continuer loolu li sonal wootekat yi Sëñ Tuubaa mii li ko sonal loolu ci la yonent bi li ko sonal loolu ci la
wootekat yu baax yi woote lu baax lépp yëpp li difficulté yi am daanaka ci tomb boobu la ëppee waaw ndax dafa am ñu nga xam ne itam dañ koy wax rek dëgg rek dañuy wax ñun fii ci bibliothèque bi amuñu ay maanaam sañu ñoo wax loo xam ne nekkul wala wérul wala wax loo xam ne day neex nit rek dañuy wax li am li nga xam ne moo am bind ko loolu lañuy wax waaye luñ bindut duñ ko wax kenn moom ko tax ñu waxal la loo xam ne day neex rek ñu waxal la ko loolu moom kenn amul munu ndax loolu bibliothèque bi li tax ñu def ko mooy wax nit ñi lu wér fexe nit ñi xam lu leer naññi loo xam ne waaw mooy tax itam ñi ci des ndax nit boo ko jàngalul lu wér bu ëllëgee bis bu jàngee lu wér bàyyi la waaw macha allah jàngee lu wér bàyyi la ñun foofu ci Italie bari na fi lool ñu xam ne Cheikh Mourtala moo leen tuubaloon bari woon na fi te def naa fi ñu toll nii moom na mu baree woon booba bareetul léegi amit noonu la baree woon booloo mu dul jeex waaye ñu ci bari dañoo mujj génn gis leneen dem ci loolu bari na loolu nag yéen seen liggéey boobu moo tax ma ne ñu ngi leen ci ñaanal yàlla leen ci yàlla bu baax a baax ndax du yomb ba li ngeen ko bëggee incha allah ngeen mën koo defee noonu te lu mu yombal mu yomb yàlla na ko yàlla yombal jërëjëf Serigne Moustapha Diatara jërëjëf ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla dolli la kàttan yàlla sàmm yàlla fay la itam ci liggéey bu am solo bi yaa ngi koy def sëñ bi Mbaye ñu koy sant bu baax ngam ndeysaan ñu ngi jokkoo ba bu set heure bu ne moom maa ngi jokkoo ak moom di waxtaan ak moom bu bari wax dëgg yàlla macha allah jërëjëf ngi sant ñëpp jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah kon xam naa ni damay bàyyi Demba rek bu fekkee mën nga indi benn sommaire bu ndaw rek ci waxtaan entretien bi nga xam ne amoon nañ ko ak Serigne Moustapha Diatara très rapidement balaa ñuy jox kàddu gi Serigne Djibi Diagne bu New York inchallah. Merci beaucoup ma sœur. Je vais essayer juste de faire un bref une synthèse du discours de Serigne Moustapha Diatara. C'est lui le responsable de la bibliothèque depuis qu'il a été créé en 1977 avec le khalife général des Mourides, Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Ah non, man fi ñëw 2004 ci ndigalu Serigne Salim. Ok, je m'excuse alors. Il est venu durant le califat de Serigne Saliou et jusqu'à maintenant. Mais bon, on peut dire que la bibliothèque a été créée en 1977 par Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Et cette bibliothèque est un patrimoine de l'islam. Et on peut dire que beaucoup d'étudiants, des chercheurs, ils viennent se ressourcer. Des musulmans, même des non-musulmans viennent à Touba pour faire des recherches. Donc la bibliothèque est disponible pour toutes les personnes qui désirent se ressourcer. Donc, et l'importance de la connaissance dans l'islam est primordiale pour le mouridisme, parce que connaître les pratiques religieuses, comme le faisait par exemple à travers ces messages Serigne Mourtala Ridwanullah Ta'ala, qui a eu à faire beaucoup de tournées. Moi-même, j'ai eu à venir avec lui, par exemple, ici en Italie, pour connaître beaucoup de réalités. On a eu à connaître des convertis à l'islam. Et pour cela, vraiment, la connaissance est essentielle pour le parcours d'un musulman. Et grâce à cette bibliothèque, on a eu à faire des travaux. Et par exemple, nous sommes arrivés à faire des traductions, par exemple en français. Beaucoup de gens y viennent. Et nous avons par exemple des livres comme Tassoudou Shihar, Tassoudou Chouban, et par exemple des livres de sciences
des livres pour par exemple, des recherches dans la médecine, parce que comme vous le savez, Serigne Touba a écrit sur tous les domaines. Donc même la culture de la femme a des livres où Serigne Touba a écrit. Dans la médecine, donc il y a par exemple des livres sur le tawhid, parce que vous devez savoir que Serigne Touba a écrit sur le tawhid pour démontrer l'unicité de Dieu. Parce que, par exemple, nous ne pouvons pas concevoir que ce qui traite les mourides de shirk ne connaissent pas les écrits de Serigne Touba. Il a écrit dans beaucoup de choses. Par exemple, sous Mouaïboul Khoudos, tellement de choses que vraiment peut-être les messages sont un peu mal véhiculés. Pour cela, vraiment, nous tendons la main à tous les gens. Je pense que, par exemple, ce panel sera l'occasion, parce que durant le débat, nos frères de la Côte d'Ivoire, les sœurs d'Italie, même beaucoup de frères. J'ai eu l'occasion de parler avec des frères français, même par exemple des frères américains. Je me rappelle Khadim Mustafa qui nous parlait des barrières, par exemple les barrières linguistiques qu'ils avaient. Et Serigne Mustafa nous parle des choses que, par exemple, le musulman doit impérativement connaître, parce qu'il y a dans la religion, il y a deux choses, le fardoul aïni et le fardoul kifay. Le fardoul aïni, c'est les choses que, par exemple, si une personne le fait, il peut par exemple emporter tout le monde. Mais le fardoul aïni, par exemple, c'est ce que chaque personne doit faire. Par exemple, on peut citer la prière, la chose primordiale que tous les musulmans, par exemple, la personne qui se convertit à l'instant même, on lui rappelle qu'il, à l'instant où il a dit la shahada, il doit aller faire les ablutions et commencer à faire la prière. Donc, il doit être en mesure de pouvoir le faire en groupe ou bien en solo. Donc, c'est des choses que le musulman doit savoir. Par exemple, le fiqh, comment adorer Dieu. Et toutes ces choses-là ont été écrites par Cheikh Ahmadou Bamba. Pour cela, vraiment, pour les recherches, la bibliothèque tend la main à tout le monde pour pouvoir vraiment faire une collaboration. Il nous a même donné des numéros que nous allons après élargir, faire de sorte que tout le monde puisse y avoir accès, nos frères de la Côte d'Ivoire. Vraiment, moi je donne des témoignages parce que nous, ici... Quel numéro si vous en avez besoin, M. Demba? Oui, parce que, par exemple, nous, ici, en Italie, des fois, nous avons beaucoup de collaboration avec Touba sur des exposés ou bien des recherches. Donc, tout le temps, nous recevons vraiment des informations très essentielles. Mais aussi, M. Serigne Moustapha nous alerte aussi sur les traductions, parce qu'il dit que c'est très important d'avoir une connaissance de la langue avant de pouvoir, des deux langues avant de pouvoir faire des traductions. Parce que comme vous le savez, notre guide, notre référence, Cheikh Ahmadou Bamba, a eu vraiment je ne sais même pas comment le qualifier. Dans les temps où au Sénégal, on voyait rarement un Africain noir qui interloquait avec l'arabe dans le sens de la grammaire avec une facilité, en entrant dans les coins et les recoins. Des fois, quand un arabe arrive à tenir les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba, beaucoup de fois, s'ils ne le connaissent pas, ils doutent même que c'est qu'un Africain noir a écrit ces paroles-là. Et pour cela, il dit que les traductions sont tellement sensibles. Pour cela, nous devons travailler en étroite collaboration, de faire en sorte que qui traduit, par exemple, soit en mesure de pouvoir balancer jouer avec les deux langues, l'arabe et sa langue de naissance, pour pouvoir vraiment
connaître et vraiment traduire les contextes de vraiment pour pouvoir raconter en toute fidélité ce que disait Cheikh Ahmadou Bamba, parce qu'il a même cité l'exemple des passages où Cheikh Ahmadou Bamba dans des livres il cite les blancs, il les cite comme des blancs par exemple qui ne croient pas, mais des fois si la personne le traduit en paroles comme il le voit, il peut généraliser et faire en sorte que le contexte de la phrase soit que Cheikh Ahmadou Bamba cite les blancs en général comme des mécréants. Et cela peut créer des problèmes et peut faire si que un converti, par exemple, de foi ou d'origine blanche, peut lire ça et se dire que cette personne à qui je crois est en train de nous mépriser. Donc c'est très important de s'arrêter sur ces sensibilités-là. Moi, je pense que la diaspora a le rôle, par exemple, de créer des commissions techniques. Je vais aller plus loin sur nos Binta, parce que ici, moi j'habite en Italie, dans une belle terre qui est la Toscane. Vous savez, l'histoire d'Italie qui renferme Rome, par exemple, l'histoire de Rome, l'Italie ancienne, le Vatican est ici. Et nous arrivons à entrer dans des bibliothèques pour trouver des livres qui ont plus de 2000 ans et qui sont tellement bien conservés et catalogués. Et maintenant, nous avons des bibliothèques vraiment qui sont mis dans les réseaux et avec des accès vraiment incroyables. Pour cela, je pense que ces panels-là doivent servir de reflet pour pouvoir donner des proportions, parce que, comme l'a dit M. Moustapha Diatara, notre référence est le gardien, par exemple, de la bibliothèque, qui a cité les difficultés qu'ils ont. Par exemple, ils n'ont pas de budget. Vous savez, ici, la chose la plus importante dans Touba doit être un des bibliothèques, parce que les écrits de ce Cheikh Ahmadou Bamba doivent être tellement bien conservés pour faire en sorte que, comme l'ont fait les Romains, comme l'ont fait beaucoup de cultures, dans 2000 ans, que nous soyons en mesure de dire que voilà ce legs que nous a donné Cheikh Ahmadou Bamba. Et pour cela, nous qui sommes venus de la diaspora, nous avons ce devoir, parce que quand Cheikh Ahmadou Bamba écrivait Ini Ukhatibu Nasara, je pense qu'il s'adressait à nous. Et je repose la parole au professeur. Quel rôle nous devons jouer, nous, de la diaspora? Masha'Allah, Masha'Allah, Masha'Allah. Très bien dit, Serigne Demba Dia. Vraiment, merci beaucoup pour cette intervention et un résumé des paroles de Serigne Moustapha Diatara, Masha'Allah. Mais sans plus tarder, j'aimerais bien qu'on puisse tourner la parole à professeur Djibi Diagne de New York, qui nous suit depuis New York, Masha'Allah. J'aimerais bien faire une traduction de ce que vous venez de dire en anglais, mais avant la fin, vraiment, j'aimerais bien venir sur ces propos très importants de Serigne Moustapha Diatara, Inch'Allah. Vraiment, merci beaucoup. Professeur Djibi Diagne, sans plus tarder, si vous avez des mots vraiment à partager sur les propos de Serigne Moustapha Diatara, qui vraiment touchent le travail que vous faites à New York, plus précisément le travail de traduction de documents et d'interprétation, le travail intellectuel que vous faites avec le magazine de Touba Mika. Quelles sont vos observations après avoir entendu les propos de M. Moustapha Diatara? On vous entend pas, monsieur Djibi. Thank you, Sahna Binta, and thanks to Serigne Moustapha Diatara, whom I met twice. I think maybe he forgot about me, because anytime I go to Touba and I have to go visit the library, but sometimes he's not there. So you know what? I would like to take this. I'm sorry, I forgot that we were addressing each other in English.
But it would be a great opportunity just to save time for time's sake. If you can go over some of the key points that he said, just bring us a little summary of what he said and answer it at the same token. Is that possible? Yeah, sure. Okay. Basically, Sheikh Mustafa Jatara was talking about the challenges they face, and but before that, he was encouraging people about how we should view the library, Sheikhul Khadim, which is the Dar-e we call also the Dar-e Kamil, and the efforts they've been putting forward to, to make it accessible to people wherever they can be, which begs the question of, numerization of the work of Serigne Touba, and also the work of other Murid disciples and Sheikh, because I think he also did not mention that part, that not only the work of Serigne Touba can be found in the library, but also the work of other Sheikhs and other Murid disciples, because we have different sections also where, where you can find those works from other Murid Sheikh and disciples. And it's been a long road for him too, to try to bring together a team that can help into that project, because either you are here in the United States and you want to access the library, it has been very difficult. If you don't take a trip to Senegal, you will not be able to access those books. And we are nowadays in the era of information and technology. So I don't think that Murids or researchers or anybody who's interested into accessing that library or the works that are in that library should have any issue of wherever you can be. And I think that must be also one of the main questions that the Muridiya should be addressing. And we have to play a part. We have a big role to play, we from the diaspora, if we have to come together and outline a plan that can, be addressing those issues. And also he talked about the fact that there are volunteers, and not always what I was going to say about that, the volunteering part of the Murids who are always volunteering. I think that we need also to address that question, because not all volunteering, we have not been at that level where we can volunteer, but at the same time we can be provided with the financial resources to accompany those who are volunteering. That also should be addressed, because brother Serigne Djiby, you raised an excellent question, and I think part of the solution could also be our partnership with the intellectual institutions all around the world. Like, for example, this volunteering part that you just mentioned can be easily solved when we know all the infrastructures that are put around the spiritual education here in the United States, in the secular universities, where there are scholarship programs, there are funds available that will finance the students so that they can travel to Africa, to Senegal, under the guidance, under the supervision of people like Serigne Mustafa Jatara. They will be able to put together a classification system, the conservation system and the preservation system that we need there, and in return receive the credit. There are some work that has been done by some of the pioneers here that you may have known, somebody like Falungom, someone like, we have some people in the Murid community that definitely could work, and help, be a catalyst for those kind of cooperation to take place. What do you think about that? Yes, as you know, sometimes we always have our private, conversation, me and you, and we sometimes, throw in the fray those type of issues, those kind of issues. But absolutely, we need to think out of the box, and we need to think. We need to frame
our world today. We just have to not be doing what we've been doing for like 100 years, 50 years ago. We cannot operate that way. And Serigne Moustapha Diatara said that people who come with new ideas, with innovative ideas, who can address or overcome challenges that we face, those are the ones who have more issues than anybody else, because people, they want to sit where they are and not move or evolve. And I'm sure that's part of the whole problem, because people don't want to see any change. That's the problem that you have here. That's the problem they have in Europe. That's the problem they have in Africa. People wants to, just operate in the frame, in the older frame, and that where parochialism is all the way is the only modus operandi that people use, and that shouldn't be the case, because so if it's that gonna be thinking of other people, other segment of the Murid population or Murid community that are really interested into the intellectual and spiritual aspect of not all Murid subscribe to many ways that we operate sometimes, and we have to work hard in order to overcome all those challenges. And part of the work that we have to do is to make sure we have a platform that is accessible, a platform in the library that can be accessed from anywhere, anytime, all around the world. And that's, I think, that's my take on that question. MashaAllah, thank you so much. I would like to really share the phone number that was given by Serigne Moustapha Diatara. It is very important for people to gain access to people like him so that they can further connect and get the proper information. So according to Serigne Moustapha Diatara, if anyone all around the world needs to get proper work citation, proper documentation about the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, there is no better place to go than the Daara Kamil of Touba that was established in 1977 by Serigne Abdul Ahad Mbacké, and Serigne Moustapha Diatara took over the direction in 2004, and he said that there is a myriad of books that are available there that speaks about fiqh, that speaks about tasawwuf, that speaks about that treats about Islam in general, in all different facets of life, whether it's agriculture, geography, even in culinary information. There is something there for us when we need to do research there. He said that this is a place where many people have come to try to seek knowledge, not only the Murids, but non-Murids as well as non-Muslims came there in order to conduct researches. So if you would like to get further information about Al-Muridiyya in a very clear and concise manner, please contact him at the 221, which is the area code, the country code for Senegal, and the phone number is 775584857. Again, his phone number is country code 221 for Senegal, then 775584857. So without any further delay, I'm going to go ahead and give the floor to Serigne Daouda Bakayoko so he can give us his last word. And finally, we will come to, I will yield the floor to Baye Demba Dia so he can give us the closing remarks for today, inshallah. Bonsoir, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Serigne Imam, je veux dire, Imam Daouda Bakayoko, vraiment merci pour la patience. On a dû traiter des thèmes qui ont été longuement discutés, qui étaient nécessaires pour la compréhension en général des mourides de la diaspora. Vous avez eu à entendre Monsieur Serigne Moustapha Diatara, qui nous a donné beaucoup de clarifications par rapport au rôle que joue le Daara Kamil sur l'éducation des mourides en général. Quelles sont vos réactions sur ces propos, Inch'Allah?
vu des explications que le conservateur du Darul Kameil a dit. Aujourd'hui, nous, on avait peut-être une vision quand même assez non pertinente de la chose. Aujourd'hui, on se rend compte que non seulement par rapport aux difficultés que la bibliothèque même traverse, elle n'a pas de budget, et puis concernant les questions même de la conservation même en tant que telle, parce que c'est de la matière, c'est du papier, ces papiers peuvent avec le temps commencer à se détériorer. Donc, il faut déjà commencer à penser à l'avenir, à la conservation de ces documents. Faut-il les numériser ou bien faut-il les faire déjà dans l'intervention, on a dit que la bibliothèque était un patrimoine de la communauté musulmane. Moi, je pense qu'au-delà, il faut penser déjà à faire en sorte que cette bibliothèque devienne un patrimoine de l'ISESCO. De telle sorte que déjà nous puissions bénéficier des financements pour l'entretien des écrits, pour la conservation des écrits, aussi bénéficier pourquoi pas des financements même par rapport à la traduction. Parce que ce que le monde entier attend aujourd'hui, c'est que les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba soient mis à la disposition du monde entier. Quand je dis soient mis à la disposition du monde entier, je veux dire que les écrits soient traduits dans toutes les langues. De telle sorte que celui qui n'est pas arabophone, il est peut-être francophone, anglophone ou toute autre langue, il pourrait vraiment s'accaparer ces écrits-là, les lire, comprendre mieux les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba. Parce qu'il faut dire quelque part, la plupart des préjugés aujourd'hui qui se disent sur la communauté mouride est dû au fait que les gens manquent assez d'informations sur le mouridisme. Donc, déjà, la mise à disposition des écrits ferait en sorte que beaucoup de préjugés vont disparaître. Mais aussi, ce qui rend la tâche assez difficile, c'est la question également de la traduction, comme le conservateur l'a dit. Parce que traduire un message aussi pertinent, aussi pointu que celui de Cheikh Ahmadou Bamba, ce n'est pas un travail d'amateur qui va le réussir. Il faut bien évidemment qu'il y ait une véritable expertise autour de la question. Il faut que ceux qui seront chargés peut-être de faire les traductions soient des personnes vraiment qui ont des niveaux assez avancés dans la chose et qui sont plus ancrés en spiritualité. On pourrait avoir un bon niveau de langue, c'est vrai. Mais si nous n'avons pas un bon niveau spirituel, les traductions pourraient poser des problèmes. Parce que même quand vous vous référez à votre simple niveau d'arabe, vous faites une traduction littéraire des écrits de Cheikh Ahmadou Bamba, vous-même, vous restez conscient pour dire que quelque chose manque dans cette traduction que vous avez apportée. Il faut bien évidemment qu'il y ait une capacité, ou je vais dire un patrimoine aussi spirituel pointu pour accompagner ces œuvres de traduction. Donc aujourd'hui, nous sommes devant une situation quand nous savons que quand on vient d'apprendre que la bibliothèque n'a pas de budget, ce qui veut dire que cela doit être une préoccupation pour la communauté musulmane en général, en particulier pour la communauté mouride. Il faudrait que cette question soit résolue de la manière la plus rapide. Nous savons la capacité de mobilisation de la communauté mouride. Nous savons la disposition de la communauté mouride à être au cœur des actions quand il faut agir pour Cheikh Ahmadou Bamba. Je pense que désormais, il faudrait que le financement de cette bibliothèque-là soit désormais placé au cœur des activités de la communauté mouride en général. Absolument. Parce que cette bibliothèque, la bibliothèque aujourd'hui est la lumière du mouridisme, mais elle est la lumière du monde soufi en général. Donc, que ce soit la communauté sénégalaise, que ce soit la communauté ivoirienne, que ce soit la communauté africaine ou la communauté musulmane mondiale, il faudrait que cette bibliothèque-là soit mise au cœur de nos préoccupations pour ne pas que demain, les générations à venir
puisse souffrir pour pouvoir découvrir des écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. C'est vrai qu'aujourd'hui, nous sommes contents de nous rendre au Sénégal, aller découvrir les écrits authentiques de Serigne Touba. Je pense aussi que ça est une grâce. Donc moi, ma proposition est que vraiment cela soit inscrit au cœur des préoccupations de toute la communauté musulmane mondiale. Donc, aussi ne pas manquer de faire passer, de faire appel à l'ISESCO, parce que je sais que tous les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba profitent non à la communauté musulmane en général, mais profitent également à toute l'humanité, parce que c'est les thèmes qu'il aborde sont les thèmes qui touchent à tous les domaines de l'existence des hommes. Donc, il faut faire en sorte que non seulement les hommes s'intéressent à la bibliothèque, mais il faut qu'ils prennent aussi conscience que cette bibliothèque-là est notre patrimoine. Nous devons faire en sorte que ce patrimoine-là ne disparaisse pas ou ne périsse pas. Certes, le chef, il reste dans nos mémoires, il reste dans nos cœurs. Mais nous pensons que ces écrits également sont des moyens didactiques, sont des moyens qui peuvent nous permettre d'atteindre des spirituels bien spécifiques. Donc voici un peu en quelques mots l'intervention que j'ai voulu faire sur la question. Vraiment souhaiter que vraiment le plus rapidement possible, le monde entier ou la communauté musulmane prenne à cœur, à bras le corps, la question de la bibliothèque d'Arutambé. Je vous remercie. Masha'Allah, très bien dit, avec des points qui sont importants, très importants, et qui méritent vraiment une réflexion pour essayer de les faire aboutir. Masha'Allah, Imam Daouda Bakayoko, depuis la Côte d'Ivoire, vraiment merci beaucoup. Et sans plus tarder, je vais me tourner vers mon frère Baye Demba, pour qu'il puisse nous donner un synopsis de ce qui a été dit ici. Et sur ce, on va aussi procéder au mot de la fin, Inch'Allah. Grazie mille, sorella Pinto. Penso che veramente, come l'avete sentito tutti, il custodio della biblioteca Dare Kamil, Serigne Mustafa Diatara, ha fatto una relazione molto lunga ma molto importante, spiegandoci un po' la storia della biblioteca, la data in cui è stata creata dal 1977 dal Khalif Serigne Abdullah Khatmbake, e lui è venuto nel 2004 dal califfato di Serigne Salihu di Luan Baitala, e ha spiegato un po' l'importanza della biblioteca, cosa fanno, cosa esiste lì come libri, e come stanno lavorando. Hanno un sito internet, ha pure lasciato un numero di telefono come riferimento per dire quanti sono disponibili, anche per dare informazione. E ci ha spiegato anche che la biblioteca è disponibile non solo per i musulmani, perché è un patrimonio dell'Islam, e ci vengono diversi ricercatori, musulmani e non, tutti quelli che hanno bisogno di fare delle ricerche sull'Islam o sul muridismo, ci vengono e sono sempre i benvenuti. Però ha detto anche, ci ha spiegato, si è fermato sull'importanza della conoscenza dell'Islam prima di essere murid, perché dice che spesso molti entrano nel muridismo senza conoscere veramente i basi capillari. Cos'è il muridismo? Perché il muridismo non è niente che una dottrina che sta nell'Islam, diciamo, come lo diceva Serigne Touba, la muridia è una via che dentro l'Islam è una via che porta sulla strada di Allah, e quindi è importante veramente capire, e attraverso, per avere queste conoscenze bisogna andare a fare delle ricerche sugli scritti di Serigne Touba. Dice che per ora hanno soltanto libri in arabo e in francese, e hanno tradotto diversi libri molto importanti come Tasur Shihar, Maibul Khudos, Tasur Shiban,
tanti libri che veramente sono importanti per il musulmano per capire dove mettere i piedi, perché diciamo Serigne Touba attraverso i suoi libri trattava proprio il Tawhid che parla dell'unicità di Dio, che Dio è uno, non esiste un altro. Dio è l'unico nel mondo, è Lui che ha creato l'universo. E dice spesso molti, quelli che non sanno o non hanno una conoscenza ben approfondita del muridismo, tassano di muridi di shirk, forse non hanno mai letto, e questo dice hanno una responsabilità i murid, che devono far sì che diciamo i libri arrivano ovunque, arrivano a portata, arrivano più facile nei fedeli, oppure quelli che vogliono documentarsi, perché non puoi andare solo a spiegare a un altro che non sa niente del murid di Serigne Touba senza fargli capire cosa ha scritto Serigne Touba sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, come adorava l'Islam, e su questo bisogna lavorare molto sui nuovi convertiti, quelli che hanno appena hanno appena recitato la Shahada. Diceva Serigne Murtala faceva un lavoro straordinario attraverso le sue missioni che faceva sia in Europa che in America. Portava la voce dell'Islam, portava la conoscenza e su questo diciamo aveva messo dei pilastri molto solidi. Io su questo diciamo mettendo delle persone che insegnavano il Fardul Aini, quello che deve capire il nuovo arrivato, cosa deve fare, come deve praticare la religione, e su questo noi dobbiamo giocare un ruolo importante, atteso anche una mano a tutti i musulmani su questo patrimonio che è la biblioteca, perché dovete capire che questa biblioteca non ha un budget su quale poter lavorare e dobbiamo capire, io ci sono stato, chi l'ha detto anche l'imam Bakayoko, dovete capire che la biblioteca non sta attraversando condizioni felici. Libri in cartaccia hanno bisogno di un clima giusto, una temperatura giusta, un habitat dove non c'è polvere. Tutto questi sono delle cose, anche creare un accesso attraverso la rete, poter diciamo, catalogare tutti questi libri, metterli in condizione da poter far sì che fra tanti anni i murid che ci saranno potranno dire: questi sono gli scritti autentici di Sheikh Ahmadou Bamba. E su questo tutti noi abbiamo un ruolo da giocare, e questo è stato quasi l'ultimo dibattito che abbiamo fatto sia per il professore di Vidiane che l'imam Bakayoko. Ridò la parola alla sorella Bintu perché siamo quasi alla chiusura veramente, facciamo l'ultimo giro di parola e poi facciamo il ringraziamento di chiusura. Assalamu alaikum, sorella Bintu. Wonderful. Thank you so much. Thank you so much, my dear brother Bai Demba Dia, who was my co-anchor and my co-moderator as we visited this very important topic, and we were able to discuss it from so many different facets all throughout for the diaspora, mashallah, from different perspectives, as we may have seen from our participants from Ivory Coast, those from the United States of America, those from Europe, mashallah, and those from Senegal. We are very grateful and thankful for the organization of Al-ANSAR, the Daira ANSAR, who put this platform, this forum international, the international forum on the diaspora, Murid diaspora together. It is something that is very much needed for us, and we are very fortunate
to have a void being filled so that we can really start to connect the bridge, that the gap through the bridge of communication, mashallah. I would like to take time to really thank all of our participants, Serigne Lamine Mbake Ibn Mam Thierno for the first session, Serigne Moustapha Mbake Gaynde Fatma, Sokhna Mambuso Angela, Serigne Djibi Diagne. But we would also like to thank our participants for the second session. Well, Dauda, Serigne Imam Dauda Bakayoko of Touba, Darussalam of Ivory Coast. Serigne Mustafa Cisse from Ivory Coast as well. Serigne Djibi Diagne, again from New York, from the Mika Murid Islamic Community of America. Sokhna Fatima, Serigne Mustafa Jatara, and also, if I have not forgotten anyone, I believe that we also had Professor Morlum, who joined us from Senegal as well. And we cannot thank enough all of the viewers who are following us from the various channels we've been streaming this forum from too. Most importantly, I would like to thank our brother Galas, who is, and all of our technical team, who's been behind the scene really making this beautiful platform happen. We would like to also, our highest thanks to our Jawrin Mbaye Mbaye, who really deployed all the efforts that are available in order to bring a success to this amazing forum, mashallah. Special thanks to brother Usman Sow from the UK as well, who also is in the background. I'd like to say that what you see here is just a small portion of the great work that is being done underground, and those people who, even though you may not see them on the screen, they are really those who are working and making this happen. So thank you so much, and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us so that we can take the solutions the points we've raised here and the solutions we addressed here, so that we can really bring that vision to life, inshallah, and come back on another forum and assess our progress, inshallah. So I'm going to let my dear brother Serigne Demba Jah, so he can go ahead and give us his final words and thanks, and then we will allow one of our guests to give us the prayer that we need to close the event, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. My name is Sokhna Bint Saliha Diop, and it was tremendously a pleasure to share the platform with all of you. Thank you. Jërëjëf, mashallah, Sokhna Bintu. Wax dëgg yàlla tey jii moom waxtaan bi am na solo lool. Def nañu ñetti fan yoo xam ni ni ñu ubbee waxtaan bi rek lañ ko tëjee, ndax ñi ngi ko tàmbale woon ci xaside yi tëjeewaat ko ci xaside yi, kon mel na ni baatin am na ci forum bi ren. Li ci gën a neex nag moo di ren ji ni mu yaatoo nga gis maanaam gox bu nekk ña fa participer. Ren ji yéen ngeen féete Amérique am ci loxo bu am solo, wax dëgg yàlla seen taxawaay. Waa France, wax dëgg yàlla waa UK, sëñ Ousmane ni nga ko waxee, mbokk yi nga xam ne ñi nekk ci suuf di liggéey, téléphone yi day sonné, wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo lool. Mënuñu def lu dul sant yàlla te xam ni liggéey bi tàmbali na, ni ko sëñ Mountakha waxee rek, bu mu laal suuf. Ak créé nañu réseau boo xam ni wax dëgg yàlla waruñu di toog du ñuy déggante xalaat yi, ndax nag xaw ma lu Serigne Touba amul de, waaye am na ay borom xam-xam yu jaatu ci àdduna bi boo xam ni tey jii ku ci nekk rek mën nga koo defaral liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la. Kon tey jii bu ñu amee dajale ci plateau bu mel ni ay professeur, ay imam, borom xam-xam, wax dëgg yàlla ñoom ñëpp war a mën a taxaw ku nekk di joxe xalaat, nañuy fexe ba li fiy jóge ñu tënk ko, bu ñu paree war koo mën a saytuwaat, yóbbuwaat ko ci sunu kilifa yi ngir ñu mën a seet ci ban yoon la ñu tegu. Ndax nag yaakaar naa ni bu ñu defee lu mel noonu rek liggéey bi dina rafet. Di gërëm sunu mbokk yi ci participer, sunu mbokk yi féete Côte d'Ivoire, ñoom imam Bakayoko, Serigne Cissé, ak mbokk yi féete ci àdduna bi yëpp, sunu mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu njëkkoon a dalal, defe naa démb waa kër sëñ Ablaye Dieye, ñëpp daal vraiment wax dëgg yàlla ku lim da ngay juum, waaye mënuñu ñàkk bañ a taxaw ci ay nit. Di ziar nag commission technique bi, buñ ko waxee rek
bu ñu limee professeur Galaye rek mën na yóbbaale ñëpp kon mbokk yi dëgg yàlla vraiment forum bi nii rek la war a mën a demee di sant sëñ Mbaye Gueye moom it ci yaatu bi di leen sant yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm ci taxawaay bii ngeen am cari sorelle e cari fratelli veramente siamo all'epilogo di queste 3 giornate come l'avevamo cominciato iniziandolo dalle Qaça'id ma anche l'ultima serata l'abbiamo chiusa in modo perfetto parlando di Qaça'id di Serigne Touba con una persona molto importante, Serigne Moustapha Diatara, che è il custodia della biblioteca e ne abbiamo parlato veramente in un modo dove sono uscite delle idee veramente straordinario. Ne abbiamo discusso con professor Ghiagni, professor Morlum e i nostri fratelli ivoriani, l'imam Bakayoko e Serigne Cissé. Insieme alla mia sorella Bintu veramente abbiamo affrontato varie tematiche, ma anche la sorella Fatima ha spiegato il progetto di ANSAR di cui abbiamo concluso, lanciando anche un appello a tutta la diaspora di ANSAR, perché ANSAR non è solo italiana, ANSAR ormai è diventata una realtà della diaspora senegalese in tutto il mondo, di cui noi ci auguriamo veramente un domani di far vedere sorgere questo progetto tanto caro alla Daira. Ringraziamo professor Galaye per il lavoro che ha svolto insieme a tutto il team, cito Serigne Ousmane, Yala, Serigne Omar Diakhaté, tutti, ma non potrei finire senza citare la parte tecnica, Moudoumbaye Thiam Baye Fall, che ha fatto un lavoro straordinario con Serigne Madiama, perché sono dietro diciamo alla logistica. Pensare che stanno facendo una maratona da 3 giorni senza sosta, non stop, di quasi più di 10 ore, veramente facendolo solo perché ci sono persone che lo fanno grazie a Cheikh Ahmadou Bamba. Veramente non possiamo che rendere gloria a Dio e per dire poi alla fine sperando veramente di ritrovarvi nei prossimi giorni su un altro progetto, ma proseguendo veramente questo lavoro, sperando veramente di poter vedere concretizzare una delle idee tanto care alla Daira ANSAR, che è questo progetto dove hanno avuto il Nigel di Khadimou Rassoul. Sono Binta, ti ridò la parola ringraziandovi veramente di tutto il cuore, dicendovi arrivederci dall'Italia. Grazie per tutto. Equally, thank you so much. What a beautiful way to end it. I mean, I can sit here and listen to your Italian version of the rendition of what we have been speaking here. And really, thank you, Brother Dembaja, because you are really also one of the greatest, example of how us Murid should carry ourselves. You know, you being able to facilitate the platform in French, in Wolof, and in Italian has been very impressive. And we need more people like that, alhamdulillah. We have also Professor Djibi Jan, who's been doing a tremendous work in sharing the teachings of Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul very eloquently in English. I know that we didn't have, this is not the platform for that, but hopefully we will be able to have him too, so that we can discuss the literature that, of Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, mainly from the Ajami point of view. Mashallah, he's doing wonderful work. I'm going to allow Brother Djibi Jan to just give him his last words, inshallah, and then allow Brother Dawuda Bakayoko as well, inshallah. Thank you very much for the invitation, and I'm very glad I shared today this panel with people who from far and wide have been sharing the perspectives on the future of the Muridiya. Not only the future, but the past, the present, and the future of the Muridiya. Absolutely. Which is very important in our overall understanding of where we should be, where we are at right now, and where we are heading. It is, I think, part of our plans
as Murids who are living in the diaspora, to think ahead of time and anticipate all these challenges we may be facing that are stemming from a past, a very recent past that we are still dealing with, and but we are confident that we will be able to focus on what is essential, and in order to overcome all the division that we may be facing, and pull together on the commonalities that we have in order to better, convey the universal message of Sheikh Ahmadou Bamba, which is built upon the Quran and the Sunnah of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. That's my last, take on all this. And I thank you again, and thank Sri Bay and all the ANSAR organization there, and all our Italian brothers and sisters who have, been also working in the shadow to make this happen. And thanks again, and we will catch up next time, inshallah. MashaAllah, thank you so much, Serine, Professor Djibi Diagne from Mika, Touba, New York, Inch'Allah. On va tourner maintenant, on va donner l'opportunité à Serine Daouda Bakayoko de la Côte d'Ivoire de nous faire part de ses mots de la fin, Inch'Allah. Vraiment, merci beaucoup, Monsieur Bakayoko, pour vraiment l'opportunité dont vous nous avez permis d'avoir pour pouvoir discuter ces points tellement importants, MashaAllah. Quels sont les mots de la fin? Vraiment, on vous remercie, tous nos remerciements et surtout nos encouragements, parce que vraiment, vous êtes aussi un des leaders de la Mouridiyya au niveau de la Côte d'Ivoire, étant un Ivoirien qui est venu pour entreprendre et propager les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Toutes nos prières pour vous et votre famille. Et vraiment, on est très fiers de vos activités. Surtout la conférence, la réussite de votre conférence que vous venez d'accomplir. Plus de 600 imams qui se sont mis ensemble pour discuter. Vraiment, c'était très, très, très important. Mashallah. Merci beaucoup. Et quels sont vos mots de la fin, Monsieur Bakayoko? Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Nous sommes en retour aussi bien heureux et honorés de l'occasion que nous avons offert pour échanger sur le forum. Dans l'optique de parler des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba, aussi de parler des problèmes et des problématiques en général de la communauté mouride. Moi, mes mots de fin sont que mes vœux, d'abord, sont que les propositions qui ont été faites concernant la bibliothèque ne soient pas mises dans un tiroir. Il faudrait que déjà la Daïra ANSAR d'Italie fasse de la question du financement de la bibliothèque une de ses priorités. Je veux dire que déjà la solution aux difficultés que traverse la bibliothèque concernant les financements déjà partent de la Daïra ANSAR. Il faut absolument que cela commence quelque part pour que le monde entier s'y intéresse. Il faut absolument que cela soit dans les jours à venir mis en œuvre pour que le monde mouride et le monde musulman se réveille en général, pour que cette bibliothèque-là puisse non seulement avoir un financement pour pouvoir mieux fonctionner et mieux conserver les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. Donc, pour terminer, déjà, nous appelons à un vœu assez important pour nous, la question de l'ouverture. De l'ouverture, je veux dire, de la levée de certaines barrières, déjà qui ont commencé, bien évidemment, commencé à être levées, mais que cela puisse continuer. Il y a quelques années en arrière, on voyait la question du mouridisme comme une affaire d'originaire du Sénégal. Maintenant, le monde ayant commencé à comprendre que les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba ne sont pas des enseignements locaux, mais sont plus mondiaux. Nous appelons avec un vœu incessant de voir ce travail-là s'accélérer autour même déjà de la communauté mouride en général,
mais particulièrement autour de la communauté originaire du Sénégal. Cela est important parce qu'aujourd'hui, ceux qui n'ont pas encore eu cette grâce de découvrir Cheikh Ahmadou Bamba pensent que Cheikh Ahmadou Bamba, il est sénégalais. Cheikh Ahmadou Bamba, il n'est pas sénégalais. Il est mondial. Il est mondial. Il est mondial. Pour ceux qui auront cette grâce de parcourir ses écrits, je vous assure que dès que vous finissez de découvrir les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba, vous ne le cantonnez pas à un territoire délimité. Vous faites de lui un patrimoine mondial. Donc, si Cheikh Ahmadou Bamba doit être un patrimoine mondial, il faudrait faire en sorte qu'il ne soit plus cantonné sur un territoire donné. Il faut faire en sorte que le monde entier se saisisse de cette affaire de Cheikh Ahmadou Bamba. Il faut faire en sorte que le monde entier découvre qui est l'homme. Il faut faire en sorte que le monde entier sache le message profond de Cheikh Ahmadou Bamba. Aujourd'hui, le monde est en perdition, le monde est en crise. Mais toutes ces solutions toutes ces questions peuvent avoir des solutions auprès de Cheikh Ahmadou Bamba. Il faut juste se référer à ses écrits, il faut juste se référer à sa vie, il faut juste se référer à ses enseignements. Je pense que nous avons du travail à faire. Le travail est en train de commencer. Nous espérons que ça ne va pas s'arrêter dans ces prochains. Je tiens déjà à remercier tous les participants à ce forum. Je remercie la Daïra ANSAR d'Italie. Et remercie également la communauté en général. Et vraiment prier pour que Allah nous accompagne dans cette lancée. Prier également pour que nous puissions également tenir et relever le défi. Parce que ce qui est assez important, c'est ça. Tenir. Le travail ne se fera pas sans difficulté, il faut tenir. Il faut également réussir le défi parce que l'homme de Dieu, l'homme spirituel est celui qu'aucune intempérie ne peut freiner. Donc il faut aller au bout de ses idées, il faut aller au bout de ses actions. Donc sur ce, je vais vraiment dire mes mots, mes salam à tous et vraiment qu'Allah nous accompagne. Et bonne nuit à tous, Inch'Allah. Assalamu alaikum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Donc, merci beaucoup. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Mohammed. Voilà, on est arrivé à la fin de notre programme du Forum international sur la diaspora mouride. Tous mes remerciements à tout le monde, comme on vient de le dire, spécialement à Serigne Baïdemba Dia pour ces moments vraiment très riches en communication, très riches en échange. Mashallah. Sans plus tarder, Baïdemba, j'espère que tu seras d'accord, vous seriez d'accord avec moi qu'on va laisser notre imam Daoud Bakayoko pour nous faire la prière de la fin, Inch'Allah. Bismillah, Bismillah, Sokhna Bintou. On peut? Yeah, Imam, yes, we ready. Allez-y, Imam. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nashir bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala qadrihi wa miqdarihi. Amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Allahumma bi barakati salatu ala nabi, waj'alna bi salati alayhi min al-faizin wa ala hawli min al-waridin al-sharibin. بسنتي وطاعتي من العاملين ولا تحل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى بحرمة خليله أحمد بما اجعلنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم وغم فرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فقر غنى وسعة ومن كل مرض شفاء عافية ومن كل ضيق مخرجا ومن كل تعب راحة ومن كل جهل إلهاما وفهما ومن كل سوء وضر وكيد وخيانة وظلم وحسد وعيب وكيد سلامة وكفاية اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت لنفسك فلك الحمد يا رب حتى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mashallah. Thank you so much et à la prochaine, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you. Thank you, everyone.
الله